mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen émission xidmatul cheikhul xaddim dikkaat ci beneen anam ngir gën a yeesal gën a yaatal liggéey bi mbokki loolu bu ngeen ko déggee xam ne Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk moo daal di tàbbal programme bu bees jëmee ko ci émission bi le di xidmatul cheikhul xaddim mbokki jàpp leen bu baax lundi bu ne daan ci ànd ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Lahad Diop xabbaan thème ba ñu cay waxtaane di Serigne Touba ak njàngaleem ci lislaam mardi bu jot nag Serigne Makhtar Ngom sopp na bi dana dikk thème ba mu cay waxtaanee moo di sëriñ bi ak mag ñi mercredi bu jot nag sëriñ Baye Modou Diop dana daal di dikk mayu sëriñ bi lañu ciy waxtaanee jeudi bu jot sëriñ Cheikh Sey Assirou dana dikk waxtaanee xasida yi njariñal xasida yi ak lépp loo xam ne njariñ la tukkee ci biir xasida yi mbokk yi jàpp leen ko bu baax waxtu wi yéen a ma ko gën a xam 15h la jàpp 17h waaye nag li ci gën a neex moo di màggal yi daañu ko waxtaanee màggal bu jot sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk dana indi programme bu yaatu jëmee ko ci màggal gi ak borom xam-xam yu màcc yi le mbokk yi xaar leen ko bu baax fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ñoom ñëpp di ay boromi xam-xam yu màgg a mag yoo xam ne du ngeen ko am fenn fudul seen rajo Océan FM 98.7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mànd ko wér waaye di ko ñaanal baax sunu wasila Serigne Abdul Karim Mbàkke borom Makarimal Akhlaax sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ko ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongo yi suñu jëwriñu bopp di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam noonu lañ ko ñaanal bu baax suñu Alaaji Fay Baay Fall bi moom it di ko ñaanal ci suñu borom defal ko bëggam di siyaara bu baax mbooleem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni ñooy ubbi jotaay bi ci suba gi waaye di siyaara bu baax soxna Ndey Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall noonu lañ siyaaree bu baax a baax sëñ Bàcc Masamba ak équipe bi muy àndal ci jërëjëf Bamba ji di siyaare mbooleem waa Salimto gépp ñoom it ñoo ngi leen di siyaare waaye nag di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di ko tàmbalee ci Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow di siyaare bu baax sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi di ko jaale magam jooju nga xam ne moo wàcc yàlla na ko yàlla xare àjjana
di siyaara bu baax Serigne Cheikh Sey Assirou Serigne Abdoulahad Diop Xabaan waaye di siyaara bu baax Serigne Lamp Samb Baye Bouchra ak Serigne Baye Modou Diop di siyaara nag mboolem ñi nga xam ne ñooy équipe yi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi soxna Fatou Gueye moom Serigne Saliou di siyaara Serigne Ibrahima Khalil di siyaare Serigne Massayer Baye Fall waa Dab-Dabal waaye di siyaara bu baax sunu baay bu tedd Baye Cheikh Ndaw Baye Fall ak soxna Aji Thiam moom Serigne Touba Khadim Rasoul ñoo ngi leen di siyaara bu baax waaye di beral siyaar mbooleem auditeur ak auditrice Océan FM fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccu waaye di la ñaanal yàlla defal la jàmm ci barke Serigne Touba di sant bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal ci liggéey bu doo bii muy door muy jumaa ju yees ji nga xam ni war nañ ko amal ca Touba di yeesalaat liggéey ba rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko yàlla dëgëral te kàttanal ko ba yii mu naalal Sëñ Touba lépp sunu borom may ko gudd fan ba mu jëf ko ba àggale kook sagoom ànd kook murit yi ci barke Sëñ Touba. Alaaji Modou Gueye. waaw sëñ Cheikh. comment vas-tu. ay ca bisimilah kon. da ngay siyaar nga sa gis sa téléphone bi rek xanaa da ngaa ndékki lu for. jigéewu ma ko sax. te boo gisee sama kanam gi ni mu wooyee xam ne war la gën a jege ci ndékki. moo tee nga ragal yàlla. ragal naa yàlla ragal yàlla mu fend. damay wax de. ana ku mat seere. man. foo may seere déet. xamoo foo ma matee seere. xam nga borom xam-xam ne day nit moom. bu fekkee da nga koy dóor ay xeer mu toog ko seere ci yow da nga may dóori xeer. xeeri lan dama ngeen li wax rek li am rek laa wax. nan bàyyi gars yi attenu rek. aluñ ñaate. gars yi ci émission bu ñu déggee. am na koo xam ne dégg naa lu mu la dig te lu sedd sa xol loo xam ne daal sëñ Saliou Diop sëñ Saliou xamul ki mu ko dig de. daa mel loolu am nga ci it nag. li ma naqari mooy émission bay jeex nga topp maanaam mën nañ dem ko sëñ Saliou Diop sëñ Saliou daa am lu mu ma dig loo xam ne. fii laa la ko waxee man bu émission bi jeexee damay ñibbi. kurus ak téere di ku ma ko dig jox ma ko moom. baax na. kurus ak téere daal. sëñ Saliou daal bu dee mi ngi ñuy dégg. mi ngi ñuy dégg de ca xam naa kurus ak téere la ma dig. saye boo noppee moom yaay def noo xam nooy def nu ma doon dem këram. kurus ak téere daal ku ma ko dig sëñ Cheikh. ginnaaw yow ku la diggu lekk moom faaw nga dem këram. waaye xam nga ak lekk moom boo ma ko joxee damay xool ña ko soxla jox leen ko rek. ñu ko soxla lan waaw baax na nuyool si ay sëñ Saliou xamul lim la dig. waaw gaa yi déglu émission bu ñu ko déggee moom. danañ xam ne tey moom ndekki moo wax dëgg yàlla moom. dégg naa sama waaj li ma dala ko dal soj maa ko sonal lool ndeysaan. sëñ Ousmane Mbeng. waaw sëñ Ousmane Mara. dañ ne àlla xubbu nabi. caay baa xam nga ne am na fi bis. bisam boobu de xam naa ne bis bu sottee de moom sëñ bi. am na lu mu ci wax de lu sedd soxol. yaakaar naa danañ déggul yéemi ci waxtaan wa. waaw kon baax na. ayca bisimilah aouzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddiini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim walad daalin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñu baaxoo topp ci seen jataay bu mag bii ngeen du ko am àllarba bu jot ci rajo bu mag bi di Océan FM 98.7 ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi yàlla akub yonanteem alayhi salaatu wassalaam di bàkk Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba di ñaanal sëñ Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko suñu borom dolle yàggal te wéral ko ba li mu naa la liggéeyal sëñ Tuubaa lépp yàlla na suñu borom teg loxo ba lépp mat ci barkeb sëñ Tuubaa noonu lañ koy ñaanale mbooleem fu ab jullit nekk cay yëngatu yooyu yëpp jëm ci lislaam yàlla na suñu borom gërëm ko ci barkeb Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba ñu ngi nuyu bu baax ak di siyaara ak di ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay moom it di ko ñaanal li mu naalal sëñ Tuubaa lépp yàlla na ci sëriñ bi teg loxo ba lépp mat ku mas a liggéey lislaam ba am ca ndam loolu yàlla na ko suñu borom rafaatale Alaaji Mbàkke yu fay ci barkeb sëñ Tuubaa amiin ndax yëngatoom yëpp ngir lislaam la waaye nag jaare ko ci yoonu murit bëgg-bëggam yëpp weesuwul yoonu sëñ Tuubaa yu ci mooy lislaam di nuyu baax ak di siyaare ak di ñaanal suñu jëwriñ ju baax ji muy sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi di jëwriñ ju mat jëwriñ di ñaan suñu borom dollee ko may ay ndam ci liggéey bi te ñun ñi baaxoo ànd ak moom ñëpp ñu ànd ko moom ci barkib sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Seck bari Seck maa ngi lay nuyu baax te di la siyaare jërëjëf di am mbégte ci jataay bi
waaw di jël nuyoo rajo bi ñi ubbi jataay bi ba ñu koy tëj ku nekk nga jëbbal ma ko am nuyoom akub siyaaram tey nag baa xam nga ne ponk la ñuy waxtaane kubarkalla. waaw tey jëmm ji ñuy waxtaane moom damay wax ni réew mi yóbbu na ko waaw jëmm ji ñuy waxtaane réew mi yóbbu na ko doon na koo xam ne daal wax dëgg yàlla waaw te anam gi mu gën a siiwi nag nga xam ne saa boo ko tuddee anam googu ñëpp xam ko muy ci wetu xam-xam jamono bi muy bàkku ci xam-xam booba ay kàngama fi nekkoon waaw dem sax ba tudde boppam sultaanoon xaarifin xam nga lu muy firi maa ngi koy bëgg a xam mooy ñi xam yàlla may seen président waaw gars yi bu déggee turoo doon xam ki ñu nar nama waxtaane mooy kan ku doy war la waaw day góor yàlla goo xam ni baa xam nga ne kii buñ ko waxtaanee ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa wul morom même Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne nit da koy jam ci xam-xam waaw jëmm ji ñuy waxtaane buñ ko waxtaanee ñoo xam ne Sëñ Tuubaa peg na lépp laa ilaaha illallah xam-xam baa bari goo xam ne dem na ba tudde boppam sultaanul xaarifiin te li yéeme mooy sëñ Modou bi mu ko tuddee boppam gisoo kenn ku mës a taxaw ni weddi ko wala mu koy jéem a mukk layal na ko sax nee na moom ku ci bëgg a teg baat nga ñëw maa yow ñu ànd ci làng gi waaw ku ci bëgg a teg baat waaw nga ñëw maa yow ñu ànd ci làng gi ci làngu xam-xam ngeen ànd ci làngu xam-xam waaw sultaanul xaarifiin mooy ñi xam yàlla may seen kilifa may seen président mu ngi ñëw waaw ñi xam yàlla may seen président jëmm jooju lañ ne moo waxtaan muy Sëñ Amadou Diop Pakha waaw kooku ñuy waxtaane waaw mooy Sëñ Amadou Diop Pakha ndeysaan bokk ci góor yàlla yu mag yi kooku nag sëñ Modou kooku moom jar naa waxtaane bu baax a baax waaw kooku la ñuy waxtaane di boroom xam-xam di ko ragal yàlla tabaaraka wa taala yitteem jëpp nag mu jël ko jébbal ko Sëñ Tuubaa ku doy war la sëñ Moussa Ka bi mu koy bàkk di ko takkal garaatam dani Ahmadou Diaw Pakha mi raw ci soodaan bin nax wi wal loxati mbër la buy daan wala bin nax wi wal loxati seex la buy daan nee na Sëñ Ahmadou Diaw Pakha mi nga xamante ne moo raw ci soodaan loolu sëñ Moussa Ka wax Ahmadou Diaw Pakha mi raw ci soodaan bin nax wi wal loxati seex la buy daan jëmm ji ñuy waxtaan mooy Sëñ Ahmadou Diaw Pakha buñ ko waxtaanee dana xam ne Sëñ Tuubaa amul morom sëñ Cheikh kii lañ bëgg a waxtaane muy Sëñ Amadou Diaw Pakha insha allah macha allah jërëjëf sëñ Modou tey nag li olof di wax naan kon laal nga laalaake waaw ndax sëriñ bi damay wax ni boo ko bëggee xam moom jëmmi Sëñ Tuubaa jarul ngay gëstu sax ci ay doomam ak ay mbokkam mukk xoolal ñi sëriñ bi defar ku mel ni Sëñ Ahmadou Diaw Pakha mii nga xam ni bari na kéemtaan yoo xam ni dajana ci moom laata muy wuy ji Sëñ Tuubaa waaw te kat tur woowu laata muy fekki Sëñ Tuubaa la ko tudd sultaanul aarifin waaw laata muy fekki Sëñ Tuubaa la ko tudd waaye bi mu ñëwee bëj Sëñ Tuubaa it Sëñ Tuubaa da ko wéyalal tur wi ngir xam gi mu xam ni lii muy woote dëgg la ci moom te it lu am la te ku ko mës a natt ci xam-xam xam nga ni mbër kaamil la waaye Sëñ Tuubaa la kenn xamut lu mu doon mukk ndax bari na ñoo xam ne biñ ñëw ci Sëñ Tuubaa fees nañ dell àgg ci seen borom àggin woo xam ni àggin wu rafet la te it kenn mënatu leen woon yilif waaye biñ ñëwee ci Sëñ Tuubaa dañuy mel ni liir buy doog a juddu noonu muy nàmpe ci weenu ndeyam loolu noonu lañ mel ci Sëñ Tuubaa waaw kon moo lay wan ni Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon mukk Sëñ Ahmadou Diaw Pakha mii nag man li ma gën a yéem ci moom bari na ci naar yi ñoo xam ni gàgganti na leen ci jamono yi Sëñ Tuubaa bari na waaw te ci ndigalu Sëñ Tuubaa la ko daa def loolu moo taxoon Sëñ Tuubaa andi woon ko gànnaar kon jeex na yooyu dana ñëw ci waxtaan insha allah yooyu yëpp dana ñëw ci waxtaan wi waaye doonoon na koo xam ni maanaam sëriñ bi daana ko bàkkoo waaw ndax li waral loolu mooy la fa moom sëriñ bi rafetlu na ko ci xam-xam waaw sëriñ bi dolli na ko it
ba daa ko woon aliwal maxfuus. wan na ko sëñ Tuubaa wan na ko. wan na ko sëñ Amadou Diaw Paxa te du ku nekk lu ko sëñ Tuubaa wan de. mukk am déet. waaw de du ñëpp la ko wan de wan na ko ca gànnaar. xam naa ne di nga ci ñëw. incha allah kon lii nga wax nii dëgg la ndax buñ ko waxtaanee. ñëpp dana xam ñàkk moroomuk sëñ Tuubaa. dana ci feeñ. kon yàlla na ko yàlla fayal. amiin ci barke sëñ Tuubaa. waaye ñoo ngi siyaare bu baax njabootam. waaw sëñ maam Thierno Diaw maam Thierno Diaw mooy ab xalifaam. nga xam ni maa ngi ko xamee woon ca kër sunu wayjur bu baax. yàlla na yàlla yokk leeram muy soxna ma jooju ñing. amiin ci barke sëñ Tuubaa baa xam nga ni dana dugg ci jataay bi incha allah soow yàlla. moom xalifa bi waaw. loolu de taw incha allah soow yàlla dana dugg ci jataay bi. ñoo ngi koy siyaare bu baax daanaa ko siyaare. ndeysaan foofu ca parcelle. bu déggee lii may wax dina xam ne dëgg la. mi ngi koy topp mi ngi topp jataay bi. boo ñëwee ba fi ñuy wax pharmacie nding la. ngay jàdd ci biir. nga laajte kër ajaratu soxna ma jooju ñing mi daan way. ndeysaan moom mii moo ko yoroon ci Thierno Diaw. ma ko fa daa fekk. soxna ma jooja di sama mbokk. di maanaam mën naa ni tànt la ci man. kon yow xam nga ko. xam naa ko bu baax a baax a baax. sëñ Thierno yàlla na yàlla guddal fan. amiin toog sëñ Tuubaa amiin toog waaye di siyaare mboolem njabootu sëñ Ahmadou Diaw Paxa yëpp. yàlla na yàlla yokki leeram. amiin toog sëñ Tuubaa te taas ñu ci barkeem. amiin toog sëñ kon Tuubaa sëñ Modou bu ko defee. daal di dugg ci waxtaan wi rek. waaw incha allah bismillah. waaw sëñ Cheikh bu ko defee kii ñuy waxtaanee it. tomb bi ñuy njëkk ubbi mooy aw askanam. incha allah. Sëñ Amadou Diaw Paxa ci askan wu sell la ko suñu borom tabaaraka wa taala boole. ndax moom lii xam le ne doomi soxna la dana ñëw ci waxtaan wi. incha allah. Sëñ Amadou Diaw Paxa ku ñuy wax sëñ Paate Diaw moo ko meññ. sëñ Paate Diaw mooy bàyyam. sëñ Paate Diaw ku ñuy wax sëñ Omar Diaw. moo ko meññ. sëñ Omar Diaw ak ku ñuy wax Yoro Diaw. ñoo bokk wajuru góor ak wajuru jigéen. seen wajuru jigéen mi ngi tudd Fara Penda Gueye. Fara Penda Gueye moom la tudd. sëñ Yoro Diaw mii moom la ñuy wax Yoro Booli Diaw. ñoom it ay sàmm lan woon di ay boroomi xam-xam. Sëñ Amadou Diaw Paxa boo demee ci xës daam di nga dégg mu naan. yaa xaw mi xuumu muhiini saakini Paxa Diaw laa siyama mustahinin jadduhoo Yoro Diaw. ku jàmbaar la ca mën a way. waaw way juróomu jigéen mooy soxna Faat Jang Juuf. mooy way juróomu jigéen. kon da ngay gis ni ñooñu mën a tuddal ne ñoo ko meñ ñooy ay way juróom. ñoom ay nit yi diine lan ca ay boroomi xam-xam lañ. mu feeñ jamono nag. ci dëkk ay way juróom. muy Paxa ci sowu sagata. Paxa ngi nekk ci sowu sagata. waaw fa la nekk ci càmmoñu sagata waaw. fa la nekk. Sëñ Amadou Diaw Paxa foofu la feeñee jamono. ndeysaan at mi feeñ jamono boroom xam-xam yi dañ cee wuute. am nañu ne 1866 la feeñ jamono. déet 86. waaw ñii ni 87. waaw ñii ni 88. ñii ñi dañ ca wuute. waaye daal ci diggante ñetti at yooyu daal ci la feeñ. waaw ci la feeñ jamono. waaw déet wala sax 1866 am nañu ne 67 am nañu ne 68. waaw ci 60 yi la. waaw kay dama jàpp 80 ndeke 66 dama bindoon loolu. waaw 66 la. waaw waaye li gën a wér nag mooy 67. 67 ci la feeñ jamono. incha allah. bàyyi ko ci ñaari way juru tedd yi mën a tuddal. ci dëkk boobu mën a tuddal fa la feeñee jamono. dëgg la muy Paxa. Paxa bi mu feeñee jamono nag. dafa yaroo ci keppaaru ay way juróom. ndeysaan ay way juróom ay niti daara lañu. ay niti diine lañu. di jàng alxuraan di dunde seenu ñaq. di dugg ci àll bi sàmm lu leen seenu jur am ci sàmm ñu dunde ko. kon dangay gis ne ay way juróom mosu ñoo bokk ci geneen anam goo xamante ne daf leen a bàkkee. lu yàlla tabaaraka wa taala gërëmul. bi mu demee ba toll ci waxtu dal jàng. moom Sëñ Amadou Diaw Paxa wax naa la ay maamam dañ daan jàng ak a jàngale ak a sàmm. waaw moom it bi ay atam doonee at yu néew da daan sàmm moom. moom Sëñ Ahmadou. waaw ndeysaan dañuy wax ne daa mas a nekk bis ci àll bi di sàmm. lenn nag ci borom xam-xam yi nañ koy nettale. dañuy wax ne jur gi mu doon sàmm. wennoo nag ci nag yi mu doon sàmm moo yëkkati kàddoom dal di wax ak moom. aw nag. waaw. loolu kii man la di. yéemi na. aw nag moo wax ak moom. ne ko Amadou Diaw Paxa doomi soxna nga ca doomi soxna daa war a jàng. ne ko yow ko war a jàng nga. ca booba nee naa la ay maamam ay daan sàmm. waaw boole koog nag daan jàng ak a jàngale. bi mu nekkee ci àll bi sàmm. aw nag moo wax ak moom ci nag yi mu doon sàmm ne ko bàyyi lii nga nekk ca dem jàngi. doomi soxna nga ci dangaa war a jàng. booba dañuy wax ne mi ngi toll ci juróom benn at jàpp juróom ñaari at.
kon moom sëñ Modou waaw su ma la déggee ku teel a feeñal xar baax la. waaw ci atam yu néew juróom benn at juróom-ñaari at. waaw ndax li waral loolu mooy ba àdduna sosoog léegi ñi fi wax ni mala mës naa wax ak ñoom bariwun de bëriwun waaye ci yonente bi laay tàmbalee ndax ab kéwal mës naa wax ak mas naa wax ak moom waaw waaw kalaamu dabbin xat ata fiiha bi nastin sabata kon moo lay wan ni moom bokk na ci ñi teel a feeñal xar baax ndax ab mala di aw nag waaw wax naa ak moom ci bi muy ndaw waaw wax naa ak moom ci bi mu ndaw ne ko li nga war a méccu du topp ci ginnaaw jur di sàmm laa ilaaha illallaah ne ko li nga war a def mooy jàng demal nga jàngi c'est booba it at yu néew la muy juróom benn at jàpp juróom-ñaari at yooyu ma la wax léegi ba léegi loolu ngay wax ni ñi mala masa waxal bëriwul waaw boo delloo ci addis yonente bi salaam sallallahu alayhi wa sallam addis boo xamante ne Seydina Abu Hurayra moo ko nettali waaw ne wax ni ginnaaw jullug suba waaw danoo julli suba ba noppi yonente bi salaam dox jëm si ci ñun waaw bi mu dikkee daan nuy nettali benn waay boo xamante ne dafa màng dafa jiital ay nag yu bare bare waaw waaye nag di mittiital nag yi di leen tegi coono bu mu ca bëgg a war bu mu ca bëgg a dóor fàqu yit dóor ba mu yàgg nag wi dal di jël risque dal di wax ak waa ji waaw ne ko nag inna lam nuxlaq li haasa innama xuliqnaa lil harsi nag wi dana ko ñun kenn binduñu ngir ngeen du ni war ak kenn binduñu ngir ngeen du ni war ak dina mitteetal dañoo bind ngir bu ngeen bëggee bay yóbbuñu ca toole ñu bay xam nga nag des na ci bay waaw bay naa ci waaw bu ngeen bëggee dund ci ñun waaw dëgg la de yonent bi salaam bi mu nettalee lii mbooloo ma nga xamante ne ñoo teewe woon jataay bi ñoom ñëpp dañ ni subhanallah danoo tudd yàlla tabaaraka wa taala ngir yéemu dal di ne abaqaratun takallamu maanaam nag wuy wax waaw yonent bi salaam bi nga xam ne nett na ko ñi ko waroon wax lii dani leen loolu de yonent bi salaam gëm na ko Abubakar Omar gëm nañ ko mbooloom ñi ña fa teewoon ñëpp dal di ne ñun sax gëm nañ ko waaw kon bi mu tollee ci waxtu dal jàng aw nag moo wax ak moom ne ko doomi soxna nga dangaa war a jàng loolu it ñim dal bari na dal na ku ñuy wax sëñ Mor Diouf Ndorang sëñ Tuubaa ko seexal ca Tuubaa Tuul dëkkee wër Tuubaa Tuul fa la dëkk sëñ Mor Diouf Ndorang bi ko mbir di feeñu naa ko demal nga jàngi booba ay atam bëreegul ci atit dal jàng lay toll ca yemu ci de waaye boobay dub jullit booba ay maama ña nga ca ceddu ga mu nekk ci tool bi di bay ba mu yàgg mbir wax ak moom ne ko li nga war a bay du lii am na beneen tool boo war a bay bu dul tool bii waaye moom du ma laa wax ak moom mbir daal la wax ak moom mbir a wax ak moom aatif waaw mooy loo xamante ne buy wax di nga dégg kàddu gi waaye doo gis jëmm ji loolu mësta dal sëñ Jéeri waa daana kay moo tax man la ñu bari ci njabootu ci taalibe bi Sëñ Tuubaa dal na leen waaw kay ne ko li nga war a bay du tool bi am na beneen tool boo war a bay moom mu daal di laaj tool boobu mooy ban tool ñu ne ko lislaam allahu akbar muy bayit ñu ne ko am na tool boo war a bay muy sàmm ñu ne ko am na leneen loo war a sàmm lu dul lii mu laaj lu ma war a sàmm ñu ne ko lislaam ca booba nee naa la gëmagul booba boobu ceddo la waaw mu dal di laaj ana luy lislaam ak fu ma mën a gisee kuy dund lislaam ñu yebal ko dëkk bu ñuy wax ci la mu dal dem ci la bi mu àggee fekk fa góor gu ñuy wax maam Malamin Silla Malamin Anta la koy wax mooy Malamin Silla waaw bi mu dikkee gaaral ko ay mbiram wax ko la mu gis ak na mu ko gisee ci la ko kooku ne ko yow de la nga gis lu la bëgg orienté la maanaam da ngay bàyyi la nga nekkoon ca dugg ci lislaam waaw léegi nag mu dal di xaj ci la mu nekkoon dal di ñëw dugg ci lislaam bi mu dikkee gaaral ko nag ni ko damaa bëgg ci dugg ci lislaam dana ko lislaam nag booy dugg am na noo ciy duggee dan lay wat nga sangu set ñu sala baati lislaam yi mooy baati seede yi waaw nga tudd baati seede yi mu doon loo xamante ne day firndeel ni li nga wax dëgg la ci yow léegi nag ci la nangu loolu mu defal ko loolu tuubal ko daggal ko pénc mu toog fay jàng alxuraan nga xam ne dir bu gàtt la ko jàngale alxuraan kooku taxumaa jug Seydou Diop Paxa bi mu tollee ci waxtu dal jàng loolu da koo feeñoo ne ko demal nga jàngi mooy gàtt boobu daa wax ak moom même dal na sëñ Aliou Kan sëñ Aliou Kan bu mbaaleen mooy maami sëñ Asan Kan waaw sëñ Murtala Kan mi nga doon wax waaw kooku maamam la ndeysaan sëñ Aliou Kan waaw xam naa itam sëñ Aliou Kan da doon sàmm ci àll bi nag wi mu doon sàmm moo wax ak moom ne ko Aliou demal nga jàngi lu wér a wér la
Aliou demal nga jàngi doomi soxna nga ca doomi soxna bu jàngul taq bu sëncul réer bu liggéey lof bu jaxasoo bur yàqu. wax na dëgg de. Aliou demal nga jàngi sëñ Aliou kan dal teggi noonu dem jàngi. Sëñ Amadou Diop Paxa bi mu jotee ci kàddu gi. daa takki bagaasam dal dem jàngi. ndeysaan. dugg ci àll bi fu mu yaakaar ne mën na fa amee xam-xam mu dugg fa. ba mujj mu doon borom xam-xam bu siiw ci penc mi ñëpp xam ay mbiram. ñëpp xam aw turam ñëpp xam effort bi mu def ba am xam-xam. waaye ñëpp nangul ko it. waaw. léegi muy wëndeelu ci réew yi ngir sàkku xam-xam ba suñu borom jox ko mboolem xeeti fànni xam-xam yi. Sëñ Amadou Diop Paxa dañ koy peet. ba am na baydu wu ñuy wax am na ñoo xam sax dañ koy moomale baydu. waaw mooy makkananillaahu minal hilmi kama amkanahu min ulama il hukama. nee suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xamante ni. moo jàpp ndaral borom xam-xam yi xam-xam ba ñu am xam-xam. suñu borom moo ma yombalal xam-xam ba ma am ko. te sëñ Modou. jamono jooju maanaam jàng ba mën a peeg xam-xam yépp ni ko sëñ Modou Diop Paxa peegee woon. jafe na ndax li waral loolu. mooy xam-xam dafa tasaaroo woon. waaw kii day xam fiq. kee xam tasawuf. kee xam leneen. kee xam leneen. kii xam téere sàngam kii nga xam ni. gox yi ñuy nekk doy wuute. waaw léegi nag kenn ku ne nga war a dem ci moom. mu sotti la fa moom. moom nag xam nga fànn gu mu gënoonu siiwee ca daa ci bàkku. waaw mooy diggante naxu ak luxa. mooy li ñuy wax grammaire. waaw ak luxa moom ci la ñàkkoon morom. waaw amoon na ci may goo xamante ne amul comme jamonoon teel ci réew mi. waaw lu dul sut na la ci fànn googu. nga xam àggoon na sax bay wax ni maliku noxaat. xam nga maliku noxaat li mu firi. maa ngi koy bëgg a xam. maliku noxaat mooy buuru grammaire yi maanaam ñi dégg grammaire. waaw man maay seen buur. wax na dëgg de. wallu xaw yi nag googu it am na keneen ko ci dolli. loolu it danaa ci ñëw incha allah soobee la. incha allah. Sëñ Amadou Diop Paxa ak Alaaji Malik bokk na daara jum jàngi. daje naan benn barab bu ñu doon jànge xam-xam. kon da ngay gis ni réew yi. réew mi fu nu mas a yaakaare xam-xam. Sëñ Amadou Diop Paxa teg na fab tànkam ngir sàkku xam-xam. macha allah. nga xam ne àgg na say bay wax ni. bay ni wa bay na xulamaa i buunu. wayn u dannas faliya saa buunu. nee na sama diggante ak boroom xam-xam yi. exemple maanaam misaal mi nee na diggante moom Sëñ Amadou Diop Paxa ak boroom xam-xam yi. bu amoon lu fi dox dama naan àll bu yaatoo yaatu moo dox sama diggante ak boroom xam-xam yi. maanaam fa mu nekk ak fa boroom xam-xam yi nekk bokkul. boroom xam-xam yi nee na raw naa leen raw goo xam ni mi ngi mel ni àll bu yaatoo yaatu yow nga commencé ca cat la. kay commencé ca cat la nee na xam nga ki commencé fee balaa dab kee dana yàgg. nee na boroom xam-xam yi loolu laa leen rawe. misaal mi mooy. waa ji nga xam dafa yor saakoob dugub misaal bu gàtt rek. saakoob dugub di ca cof par wenn fépp. waaw déplacé wu fii di jëm ca moom. man ngay cof par fépp ba fépp yi jeex ca doo àgg fa mu nekk. laa ilaaha illallaah. distance boobu yàgg na sori na kon. nee bi mu nee sama diggante boroom xam-xam yi. lu baree fi dox maanaam boroom xam-xam yi kenn dabuma ci. xam nga loolu aw bàkku la. waaw bi mu ko waxee dani wayin ut dannas faliya saaboon maanaam képp koo xamante ne nar ngaa weddi wax ji. yor naa saabu bu ko setal. mooy yor naa lu ko layal kaay ñu waxtaan. kaay ñu waxtaan waaw kay. mooy way in ut dannas faliya saaboon. léegi noonu la demee ba ñu koy dakkantale maliku noxaat. maliku noxaat waaw. mooy buuru ñi dégg naxu mun may seen buur. te loolu it bokk na ci bàkku gi mu daan bàkku. nga xam ni ab leetaram sax bu koy bind. loolu bokk na ci adresse bi nga xamante ne ca ngay xamee ne ab leetaram la. maanaam xam nga lettre day am en-tête li ñuy wax en-tête. waaw wala signature. bokk na ci signature am kon. bokk na ci signature am waaw. waaw maliku noxaat. wallu xaw yi na waaye wallu xaw yi na gii. ki ko ci dolli. mooy ku daan jàngaleel El Hadj Malick ca daara El Hadj Malick moo ko ci dollil. loolu it danaa la wax li tax mu dollil ko ci incha allah. incha allah bokkoon na ci it aw turam sultaanul xaarifin nag gi ma la wax léegi. nee na ña xam yàlla man may seen buur. yéemu ci waaye nee na ña xam yàlla. kudd ga ñuy naane ci leer yàlla yi man mi may kudd gi. allahu akbar. sultaanul xaarifin wa maxrifatul xaarifin. ñii naan ci leer yàlla yi. xam nga bu fekkoon sax dañu maa yor kudd gi. waaye nee na man mi may kudd gi ñi naane ci leer yàlla yi. ku yéeme la. kenn du moom. mujj àgg na ba wax ci bayitam njëkk mu ñëw Sëñ Tuubaa bayit yi la daan bàkkoo. Ahmadou Diaw laqabahu maliku nuha aw maliku nuhaati fii tiihi saa. nee na Ahmadou Diaw mi nga xamante ne moom la ñuy dàkkantale. waaw buurub ñi dëgg naaw. waaw nee na ci jamono ji mu ko doon waxe nee na ku ñuy coow ci xam-xamu nax wi duma ci sa morom. wax ni Ahmadou Diaw laqabahu raahi luxaat awi luxaati aw fasihun baluxa. Ahmadou Diaw laqabahu sultaanu alxaarifiina wal kitaabu taanu.
njëkk mu ñëw sëñ Tuubaa bay di daan bàkkoo ba nga xamante ni dégg na ñu ne Alaaji Malik ndax wax naa la ne xamante na ak Alaaji Malik waaw mu dégg ñu ne Alaaji Malik woote na aw yoon ñu bare nga dem ci moom di jaayante moom mu leen di sóob ci yoon yàlla tabaaraka wa taala muy ab tarixa waaw waaw yemu ci waaye yor na daara ju rëy di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam ndax boobu Sëñ Modou Diaw Pakha kum dégg ni la am nga dara ci yàlla tabaaraka wa taala ca mu mën laa gis dana fa dem xam na Alaaji Malik waaw bokkoon na daara mu dal fay ñëw siyaare Alaaji Malik bi mu ñëwee waxtaan ak moom ba noppi la ko laaj daara jeeg doxinu daara ji laaj ko programme daara jeeg programme njàng mi ci la ko laaj ana koo jox programme naxwu mu di ko jàngale ci daara ji Alaaji Malik ni ko ku jox Moussa Gueye waaw léegi Sëñ Modou Diaw Pakha dal di ñëw ci Moussa Gueye waaw dar koy laaj ne ko ndax yaa nekk ci daara ji jàngale naxwu mu ne ko waaw sëñ bi ko amu fit mu ne ko ndax maîtrise nga ko Moussa Gueye ne ko moo ko maîtrise wul du ma fi toog di ko jàngale Sëñ Modou Diaw Pakha ne ko noonu la kon baax na dal ni ko léegi man mii maay buurub ñi dégg naxwu man maay seen buur xam nga loolu la ko Moussa Gueye waaw ne ko man mii maay maliku nuxaat ne ko nag boo amee benn laaj booy laaj gaawal nga génne ko laaj ma ko ma tontu la ci bala maa dem ci naxu waaw laa ilaaha illallaah waaye Moussa Gueye yemu ci sax waaye nee na ko it même sa taatu gaal xam nga am na lu ñuy tuddee taatu gaal waaw mooy masala moo xamante ni yaakaar nga ni yow kooko dóor mu daanu waaw Moussa Gueye dem génn taatu gaalam dem génn masala moo xamante ni yaakaar naa ni comme laaj masala mi di nga daanu bi mu andi masala mi Sëñ Modou Diaw Pakha bi mu koy tontu sëñ Thierno Diaw nee bi ko Sëñ Modou Diaw Pakha di tontu loolu yi sëñ Moustapha Lo nettali na ko nee na moo ngi ko doon tontoo arabi jurhum fuy foofu moom mooy ay arab yi jëxum moom si Ahmadou Diaw mii arab yi nga xam ne Seydina Ibrahima bi muy tabax Kaaba gi ak Ismaïla kàddu arab yi ñu doon waxtaane waaw arab yi ñu doon waxe arab yooyu la Sëñ Modou Diaw Pakha taalif bayt yooyu dar koy jox Moussa Gueye moom kon ne du leen dara bi mu koy tontu loolu la ko tontu mooy jurhum mooy bokk na ci xeet bi njëkk dëkk ca màkk arab yi doon làkk nga xam ne du arab yi jamono ji waaw xam nga bu doon arab yi jamono ji daanaka mën nga koo xam waaw waaye arab yam ko tontu waaja ba mu xoolee la muy ñuul ñuul ak la muy bari bari dara xamu ko ci waaw du ko ci xam de du ko ci xam de ci yëmu ci waaye da koo defal ay way day wax ne Moussa Gueye daa xool wooyu xool ko ba mu yàgg ah Sëñ Modou Diaw Pakha firil kooku mu daal di luum bi ko Sëñ Modou Diaw Pakha firilee xam nga bi mu ñëw daa tuddoon maliku nuxaat waaw bi ko Sëñ Modou Diaw Pakha firilee ba mu xam ko moom Moussa Gueye moo xëcc ci këyit wa dal ciy dolli wallu xaw yii na xam nga maliku nuxaat la tuddoon kenn nag ne ko yow yaay buurub ñi dégg arab ak ñi déggu loxa moom moo ko ci dolli wallu xaw yi kooku taalibe Alaaji Malik la wax na dëgg de wax na dëgg de nga xool xam-xamam boobu ci jamono jooju nga xam ne bu fekkoon sax doo ko tontu ci weneen làkk way ko sax maanaam ci làkku arab bi way ko sax bu boobaa Moussa Gueye dana xam ne kii jàmbaar la waaw waaye sëñ bi xoolal daa bàyyi làkk yu Moussa Gueye nàmp bàyyi làkku arab yi nga xamante ne amaana Moussa Gueye dégg na ko dem tontu ko ci weneen làkk woo xamante ne waa ji dégg ko Sëñ Modou Diaw Pakha kenn du moom loolu day xam nga loolu it dana doy sëkk nga xam ne kooku amul morom ci xam-xam waaw léegi mu dal di continuer ab doxam diir bu gàtt it mu siiw ci xam-xam ba adduna bépp di joobe Sëñ Modou Diaw Pakha nga xam ne fu nit toog di ko waxtaane waaw wax naa la léegi ne la Ahmadou Diaw Pakha mi raw ci soodaan waaw bi naw yi wala loxati mbër la buy daan ma la ko wax ndax ñaari garaat yi mu rango mooy maliku noxaat wallu xaw yi na ak sultaanul xaarifi na benn da cee tuutiwul walaay barke Sëñ Tuubaa ñaari yi kooko boole doon buur waaw maliku noxaat ñaa xamante ne doona maîtrise ak grammaire nee na man mii may seen buur laa ilaaha ñi ñu tuddee ñu xam yàlla tabaaraka wa taala nee na man mii may seen kilif ah waaw Ahmadou Diaw laqabahu sultaanu alxaarifina wal kitaabu taanoo léegi nag bi mu demee ba am njàngam noppi war naa amub sëriñ waaw waaye ki jàggi ruur ñëpp nag moo ko mën a dékku muy Sëñ Tuubaa daj dëpp gaa ngoog de ca jamono jooju yoroon na arme boo xamante ne ca xam-xam waaw comme ko dëpp boo amul ndimbalu suñu borom wala yenn woo jamono di nga daanu ci suuf allahu akbar Sëñ Modou Diaw Pakha mii Sëñ Tuubaa ko jàggi ruur ma la ko wax li xam-xam bi rëy rëy ak li kéemtaan gi rëy rëy ci moom ak li muy takk koy garaati maliku noxaat ak sultaanu xaarifina Sëñ Tuubaa mi moo ko jàggi ruur bi mu waree jébbalu Sëñ Tuubaa xanaa seen gise bu njëkk war naa neex de bi mu waree ñëw ci Sëñ Tuubaa waaw am na sax ñu ne kàddu gi waxoon ak moom am ñu ne déedéet geneen kàddu moo wax ak moom ne ko Ahmadou Diaw Pakha wutil ab sëriñ sa sëriñ Sëñ Tuubaa la tudd allahu akbar sëñ bi Sëñ Tuubaa amul morom Sëñ Cheikh billaahi loolu de boo ko waatee lakk doo lakk moom Sëñ Modou Diaw Pakha loolu moo ñëw ba toll ak moom ne ko sëpp sëriñ mooy Sëñ Tuubaa lii Sëñ Thierno Diaw mii di doomi Sëñ Modou Diaw Pakha waaw nga xamante ni moo fi des ci doom wala bokk na ñi fi des ci njabootam moom da koy nettee lu bari mu ne ko sëpp sëriñ mooy Sëñ Tuubaa demal nga wëri ko sëñ bi xoolal loolu te Sëñ Tuubaa damay wax ni ponk li ñu bari ñu ñëw ci moom kàddoog suñu borom tabaaraka wa taala moo leen tegtal jëmmi Sëñ Tuubaa ji dëgg la
sëñ Aliou Touré. dañuy wax ni ci dexu sëñ Aliou Touré. aw niir moo ñëw ba tolloog moom. waaw di dugg ci noppam naa ko Aliou Touré demal seet sëb sëriñ mooy sëñ Touba. sëñ Maxtaar Mbay Kéré. waaw ci mag ñaan doon sëñ Touba la ba. borom Kéré Mbay. ci dexu Ndar gi la taxaw kooku nag bëgg naa ñu waxtaane ko. danañ ci ñëw insha allah waaw insha allah. sëñ Maxtaar Mbay Kéré. waaw ci dexu Ndar gi la taxaw. waaw day wax ne takk ay bagaasam ngir waaj dem jàngi. la ilaha illallah. kaddu gu ñëw ba tolloo ko noppam naa ko Maxtaar Mbay Kéré demal nga jëli sa cër ci sëñ Touba sëñ Touba mooy sa sëriñ waaye sëñ bi ponk la ñu àndoon ak sëñ Touba. moo dal sëñ jéeri waa daan sugu waaw léegi yow boo xoolee génération bii njëkk ñu sëñ Touba. waaw ku ci nekk daanaka kaddu suñu borom tabaaraka wa taala Cheikh Ibrahima Fall. maa la ko wax mas nañ xibaar ak njëbbuloom. waaw bay wax ne yàlla mi ko moom. moo ko ne Bamba moo la moom. la ilaha illallah. koo xam ne njëkk nga ñëw sëñ Touba. kaddu suñu borom tabaaraka wa taala di toq say nopp naa la sëñ Touba la moom kon kooku mooy kan kon. ak ki muy fekki mooy kan. Mour nag da ngaa bëgg yàq waxtaan bi nag. sëñ Mor Diouf Ndorang mi. waaw moom it dëkk bii moo la wax muy ci la ba mu fa nekkee. waaw di jàng ba mu yàgg kaddu sëñ Touba gi moo ñëwaat. ah sëñ Touba ko feeñu sol yu weex tàll ni ko Mor Diouf Ndorang ñëwul wuyu si. waaw am na ñoo xam ne sëñ bee leen feeñul boppam moom. waaw ni leen ñëw leen. ñu bare bari laa ci mën a lim. dëgg la Cheikh Mour Diop paxam yi la xam-xam bi bari lépp sëñ Touba ko jàggiroor. barki sëñ Touba Mbakke. sëñ Daam Abdourahmane loolu la xam-xam bay bari nga xam ne lu tolloog 54 ans. waaw sëñ Daam Abdourahmane loolu kaamil alxuraan lay naa fi lu gudd gu jot te mosu koo manqué sëñ Touba ab sëriñam. foo bàyyi Cheikh Issa Diène. sëñ Touba ab sëriñam. barki sëñ Touba sëñ Massamba Diop Sam sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Maxtaar Mbay Kéré sëñ Mandoumbe. la ilaha illallah. mag ñii ñëpp li seen i cër di rëy rëy. damay wax ne ca bu fekkoon du sëñ Touba. mag ñi ku ci nekk pinc moo nekk bàkku. ca kenn du ñëw taxaw ci sa kanam. de mukk mag ñi li ñuy réyub cër sëñ Cheikh. Mbakke doy na sëkk ñoo xam ne sëñ Touba amul morom xoolal mag ñi àndoon ak sëñ Touba. kenn du ñoom kenn rek. waaye sëñ bi sëñ Touba daal ku doy war la. moom mu jaaxal moom li ndeysaan sëñ Boussra Samb yàlla na yàlla guddal fanam. li mu naan sëñ Touba xajul ci bopp. mukk. waaw nee na sëriñ bi moom daal xam na ne xajul ci bopp moom. ah sëñ Touba xajul ci bopp sëñ bi. waaw. Cheikh Mour Diop Paxa nag bi mu demee ba war a wóoju sëñ Touba. kaddu moo ñëw ba tolloo moom ne ko demal seeti sëb sëriñ sëñ Touba la tudd. mu ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa sëñ Touba. kon moom ci kuréel bi njëkk a ñëw ci sëñ Touba. waaw heure bu njëkk bi. waaw ci la bokk. bokk ci ñi njëkk a jaayante ak sëñ Touba baa xam nga ni. ñi njëkk a jël seen nos ko bakkan jébal ko sëñ Touba. yemuñu ñi ñëwaat ginnaaw bi. kon xanaa mi ngi mel ni njëkk a topp yonent bi rek. waaw. waaw. wa saabixoona saabixoon. ulaayikal muxarraboon. maa la ko wax. ndax boo xoolee. ku ñu wax sëñ Cheikh Khady. waaw Mbàkke daa waxoon sëñ Touba ne ko. ana lu tax murid yi njëkkoon a jébbalu. yóbbu la baaxoon lépp murid yi ñëwaat daanaka dane sant rek. sëñ Touba ne ko laaj nga ma danaa la tontu. waaw. sëñ Muudu Khady Mbàkke noonu na Bamba. lu tax ñu njëkkoon a muritoo Touba. mel ni ki weer ñu mujj ñii mel ni biddiw te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw. mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu. bul dëpp bul yàkkamte yow mi sant. ni ko ñu njëkk a jug. danoo dawoon ngir yàlla. waaw ñi mujj a jug roy leen di daw ngir yilla. ngir yilla. waaw xam nga yàlla ak yilla. waaw wuute na de. waaw. ña njëkk a jug danoo dawoon ngir yàlla ñi mujj a jug roy leen di daw ngir yilla. ña njëkk a jug. waaw xamuñu woon luy barke. waaw muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke. nga xam ne ñoom ñi njëkk a jug. waaw ñoom bi ñu ñëw Sëñ Tuubaa fàggu barke taxu leen a jug. déedéet. seen borom tabaaraka wa taala lan nam moom. ña njëkk a jug xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke waaye nag ñii mujj a jug. mooy yële murit fii axiri samaane. bëgguñ lu dul barke xamuñ imaane. dëgg la. wa saabixoon dañ yàlla ko wax ci alxuraan dëggal la. kuréel mujj bi nag Sëñ Tuubaa di leen tërbiya. ñuy tegoo ay coono ak mettit. ndax bi Cheikh Mour Diop Paxa bi mu ñëw Sëñ Tuubaa bi mu jébbalu. daa jébbalu ba noppi Sëñ Tuubaa nangul ko mbiram mu delluwaat dëkku maamam. moom kon bokkul ci ñi nga xam ni. danoo jébbalu ba noppi toog fay tërbiya. kay dellu si waat na waaye daa am lu tax mu dellu si waat. waaw waaye ba mu jaayante ba noppi daa ñibbi. waaw Sëñ Tuubaa yebal ko mu dellu. waaye am na beneen xissa boo xamante ne moo tax mu ñëwaat. kër Sëñ Tuubaa gi. ñooñu nag kuréel bi njëkk a jébbalu. Sëñ Tuubaa di leen liggéeyloo. di leen teg ay coona. ñuy sàlloo ay mettit leen képp ko waraloon. muy lan. bëgg yàlla. sëñ bi yàlla ku naqaraay am na. barki Sëñ Tuubaa Mbakke. yàllaa di géeju njariñ goo xam ne kenn du ko as. duykat yi duy nañu bay jeexal ci kenn nosu ko. waaw doxkat yi. jug nañ daaguy jéegu ñii jamu xel. ñii gaawee nëpp saana ko sox waaye kenn jamu ko. sama sëriñ sëñ Abdou Karim. day wax ni ab taalibe ak dooma yam. bala nga koo dimbali da nga koy liggéeyloo. mënta ñàkk de. moo tax ñooñu Sëñ Tuubaa da leen a bëggoon a dimbali. daa leen liggéeyloo di leen sëf loo xam ni. tey jii kenn ku ne rëccu ko
wallaahi dëgg la. ndax ku ci ne waxuma la yow waaye say sëtaat fi ne la ñuy raamal ak di leen jox. wallaahi dëgg la. barki Sëñ Tuubaa dëgg la bu wér. moo tax yàlla boo ko bëggalee nit ko faaw mu tegoob coono. dëgg la yàlla di géejug njëriñ koo xam ne kenn du ko as. duy kat duy nañu bay jeexal ca kenn nosu ko. doxkat yi jug nañ daaguy jéegu ñii jamu xel. ñii gaaw yi naf saana ko sax waaye kenn jamu ko. nee na moom yàlla ñi leen nga xam tuuti. waaw ñi xam jëpp ñi bañ a xam ñi ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko. ñi leen ngi jam tuuti ñi jam jëpp ñi bañ a jam. ñi jam ba jam rabu cey waaye kenn jamu ko. mag ñi yàlla la nu wuti Sëñ Tuubaa. loolu dëgg la. ceyit baa xam nga ni jamono boobu it. bu fekkee xam-xamu diine mag ñi amoon nan ko. Cheikh Modou Diaw Pakha mii kenn rawanu ko ci jamono boobu. sëñ Dame Abdourahmane Lo. mag ñooñu li ñu yoroon ceeb xam-xam. waaye yàlla tabaaraka wa taala la ñu bëggoon ana fu ñuy jaar ba am yàlla. dëgg la. ca jamono boobu ñu ci bare bari sëriñ bu ñu xam ku mel ne sëñ Tafsir Moussa Dramé. waaw bu Saloum. waaw bu Daaru Pakacaar sëñ Tafsir Moussa Dramé. dëkk yu nekk dem na fa. sëriñ yu bari dem na fenqoo ak ñoom. ngir bëgg yàlla tabaaraka wa taala. dëgg la. waaye ñu bari nag ñi nga amee yàlla ci keppaarug Sëñ Tuubaa. waaw Sëñ Tuubaa di leen tërbiya di leen teg ay coona ñuy sàlloo turu yàlla wi tabaaraka wa taala. jamono boobu nag mitti woon na mitti goo xam ne Sëñ Cheikh. boo doonee murit ñu xas la. waaw jamono boobu boo doonee murit ñu xas la yemu ci waaye si Maodo Diop Dagana nee na. bi Sëñ Tuubaa soog a départ ak ñoom. aal ji leen Sëñ Tuubaa daan teg ci turu yàlla tabaaraka wa taala. ak di jàng alxuraan ak di wéetal yàlla. nee na dañuy dem ba yéeg ci kaw garab goo xamante ni garab gu kawe kawe la. ñu dal di bàyyi seen bopp del daanu ci suuf ca dara du leen dal. loolu moom sëñ Maodo Diop Dagana moo ko bind mi ngi ci Irwaawu Nadim bi. yemu ci waaye dangay gis koo xamante day gis ndox mu ñuy tàngal. ndox ma tàng ba àgg ca dayo bi ci tàngoor mu jël ko ni ko sëcc naan ko ci du mujj fenn. nga xool it. ñoo xamante ne dañ daan toog ci keppaaru Sëñ Tuubaa seeni nijaay ñëw jël ak buum tag ko ci seen tànk di leen mettital di leen dóor waaye buñ àggee. dañuy faxasuwaat dellu si ndax li ñuy mus ci Sëñ Tuubaa moom la mënta ñàkk. ñoom dañoo jëloon seen lépp jébbal ko Sëñ Tuubaa ngir am seen borom tabaaraka wa taala. inna allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. waaw danoo jëloon seen lépp jébbal ko yàlla tabaaraka wa taala ngir sàkku aljanna. suñ borom tabaaraka wa taala fay leen ko aljanna ju leer naññ. moo tax mag ñi amuñu morom. bu ñu demee ba jamono nit toog ci internet di wax lu ñaaw mag ñi. sëñ bi xam ngeen ni doo wax ne ngor fekk ko bakk na fa nekk waaye ngor nekkul. waaw ngor newu fa de barki Sëñ Tuubaa. wax naa léegi ne Cheikh Modou Diaw Pakha. bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa. waaw daa dellu waaye daa dellu siwaat xissa bi tax mu dellu siwaat nag. waaw day wax ne bi mu delloo Pakha dëkku maamam. waaw ca biir kër maamam la nekk wala kër way juróom. dañuy wax ni suñu borom may ko may gu toll ni. sëñ bi lu yéeme. kërug Sëñ Tuubaa gi. ñi nekk ci biir kër gi. waaw di sole dàll ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. Cheikh Modou Diaw Pakha fa mu toll la toll di dégg dàll yi di leen móolu ak di leen mere. sëñ bi xam nga yow koo xamante ne sëñ bi daanaka bi nga jébbaloo yàggul. diir bu gàtt ngay toog ci barab bu sori. di dégg aw nit wu sori. am lu leen di móolu. loola di ko méttitlu moom ba mu toog fa mu toog di ko dégg ngir bëgg ñëw saafara ko. waaw. am na ci yoo xamante ne ngirum tërbiya li nit kuy sóobu ba suñu borom mën ko ubbil bunt yooyu. isaa nga gis nit di weddi dara waaye xam-xamam dafa yeggul rek. dëgg la. ngirum tërbiya ngi xew ca saw jant yaa ko def fajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa ku ci bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul. gumbay gis leeru jant yem na Sëñ Tuubaa bi muy dellu siwaat nag daa taalif ak xasida. waaw moom bi muy dellu siwaat daa taalif xasida ndax li waraloon mu dellu siwaat. mooy biir kër Sëñ Tuubaa gi ñu fi nekkoon di sol seen dàll yi ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. waaw seen dàll yi da leen daan móolu ak di leen rëbb. Cheikh Modou Diaw Pakha fa mu toll ca Pakha la dégg dàll yi ñuy sol ci kër Sëñ Tuubaa di móolu ñoo koy sol ñoo xam mu dal dellu siwaat ci Sëñ Tuubaa. daa bi mu dikkee yem ci Sëñ Tuubaa. wax ko li ko fa indi Sëñ Tuubaa dana ko Modou Diaw Pakha defal ni sa borom def. waaw mooy defal ni yàlla def. waaw mooy xam noppi yàlla daa xam ba noppi ne ko defal ni yàlla def mooy xam bàcc. day wax ne boobu xëst gi mu àndaale xëst gi mu taalif mooy ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiban min al ahli wal awtaani xayruka naasiya. mooy daa wax ne ko yow Sëñ Tuubaa dikkal naa la yow xutbu bii. fàddu naa lépp wan naa lépp gannaaw ñëw ci yow. wan naa gannaaw samay ñoñ. fàtte naa samay njaboot fàtte naa samay dëkk ak samay dëkkuwaay ñëw ci yow. ataytu ko. waaw yaa xutbal wara mutaxayiban min al ahli wal awtaani xayruka naasiya. ni ko nag mboolem lu doon ak moomeel ci man. waaw lépp partagé naa ko mu jëm si ci yow.
wa farraqtu ahli kullihim bika muminan wa alxaytu saa am nen ilayka nawasiya loolu sax mi ngi ko wax ci kanam mooy lu ma amoon rek jox naa la ko waaw waaye bii nag mooy tàqalikoo naa sama amam tàqalikoo naa ak mbooleem lu ma mën a am lu mën a doon tàqalikoo naa ak moom ngir ñëw tafu ci sa jëmm ji baa xam nga ne jamono boobu ku masaa woon gannaaw li nga yor ñëw ci Sëñ Tuubaa di nga dégg kàddu mu dal dina ko nag man nag faalewuma ku may mereek ku may ŋàññ ku may mettital faalewuma ko ndax jamono boobu boo amee xam-xam bu mel ne bi Cheikh Amadou Diop xam waaw booy dem Sëñ Tuubaa dinaa la yow li nga yor ci xam-xam ngay seeti koo xamante ne rawu la waaw walastu ubaali bil baraaya jamihihim isaa xadiboo wallahi in kuntu radiya mooy dama faale ku may mere ku may béccingal ak ku may wan gannaaw dooma ko faale mukk man Sëñ Tuubaa rek laa teg bët wayaa xut bu jutlii bil muraadi jamihihi bi kaw nii minallaahi fillaahi saahiya wallaay ndeysaan ne yow Sëñ Tuubaa li ma bëgg am nga ko jox ma ko li ma bëggoon mooy yàlla waaw rek li ma bëgg mi ngi ci yow jox ma ko yëmu ci sax ne ko waaye yow sax bu la neexee seen saa une minute nga eggale ma ci yàlla bu la neexee wallaay wa tuusilu nii insita fii nis fi saaxatin ci genn wàllu saa waxul saa sax genn wàllu saa waaw mooy genn wàllu minute waaw bu la neexee nga eggale ma ci yàlla wa tuusilu nii insita fii nis fi saaxatin li kaw ni ko fii sa dëhri fil ardi xaaliya wallaay wax na dëgg mboolem li nekk ci suuf yow yaa ci gën a kawe bu la neexee nga eggale ma ci yàlla ci yëma ci ne ko nag bu la neexee nag ma sax fi nekk ak yow waaw bu fekkee dalaa sopp man ma dellu wa illaa fa moomaa siita yaa xutbu yaa aqi fa inni muqimun bil iqamati radiya boo gërëmee ngir ma toog fi rek ma toog fi ne ko nag mboolem luy sama moomeel sama njaboot yëpp teg naa ko ci sa loxo jébbal na la ko wa amru hiyaali waaw kulluhu qad taraktuhu bi aydil murabbi bal nasiitul ahaliya fàtte naa ay njaboot fàtte naa ay doom fàtte naa bëgg-bëgg fàtte naa bànneex baa xam ngay Sëñ Tuubaa des koo fay ab cëram Sëñ Tuubaa ni mu jaayante woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw magi taalibe yi ñëw ci moom ñëpp noonu lañ jaayante mooy jël seenu moomeel ak seenu bëgg lépp jëbal ko Sëñ Tuubaa xanaa kon mooy bayit bii moo wax démb Sëñ Lamp sura ni ko bayit bii rek waroon naa Sëñ Tuubaa bu ci yemoon ñu xam ni ni mu mel ci Yonent bi amu ci denn doo muy mahabbati al muxtaar sayidina bil maxaaniya wal ahlina wal walada ndax sa foofu nii Sëñ Ahmadou Diop Paxa def ni la sëriñ bi def waaw moo tax mooy sëñ bi dañ koo fay borom dëgg la loolu sax bi mu ko waxee teg na ca dammi wa ahli waaw wa awlaadil fidaa u lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada laa ilaaha illallaah Sëñ Amadou Diop Paxa bi mu ñëw Sëñ Tuubaa jël na mbiram yëpp jël ak njabootam ak moomeelam lépp jëbbal ko Sëñ Tuubaa dëgg la yëmu ci sax waaye nee na ko yow de dangaa baax rek waaye bu fekkoon du yow mbooleem koo fa gis mu am xam-xam ba tax mu yilif aw nit xam-xamam boobu du ko mën a jariñ dara ba mu yilif aw nit walaw laahu maa saadal wara bi hulumihim wa maa kaana malhoonun ilallaahi haadiya bu fekkoon du yow de kenn du fi yilif kenn ci xam-xam dëgg la de ne ko nag yow yaay koo xamante ne bi ngay dikk da ngaa fekk diine ji dee diine ji waaw da ngaa fekk diine ji dee yow yaa ko dekkal ba diine ji amaat ak dund di dox kon may na ma dalul lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm mooy la wasaaka la si xat jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu saxsan fil amaakini maasiya bayit yu bari la yoo xamante ne nee na ko sax bu fekkoon du yow waaw xam-xam ñiis mooy jax tak nga xam bu di kii daa naan xam-xam fi la nekkoon waaye nekkatu fi xam nga lu tax Sëñ Moodu xoola Sëñ Tuubaa téere yi mu yeesalaat tam raafoon te nga xam ni yooyu xam-xam yu am njëriñ la woon Sëñ Tuubaa fexe ba dekkalaat leen bindaat leen waaye waxuma ci yem ci bindaat gi waaye fexe ba yokk ci loo xam ni dana sawarloo kiy jàng yemu ca sax waaye même Sëñ Amadou Diop Paxa mii am na beneen téere bu ko Sëñ Tuubaa yeesaloo boo xamante ni waaw naar bu ñuy wax Wuldu Hanbal waaw moo woon téere bi ma nga noonu ko waaye boobu it beneen xis la boo xamante ne bu ma ko waxtu bi may rek dana ci ñëw insha Allah waaw da nga ci ñëw bu soobee Sëñ Tuubaa nekk ak moom moom it mu nekk ak Sëñ Tuubaa foofu ci Mbàkke Kajoor waaw diir bu gàtt ndax dañuy wax sax ñëwam gii daa fekk Sëñ Tuubaa di waaj ngir dem Mbàkke Bawol Sëñ Tuubaa jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol Sëñ Amadou Diop Paxa ànd ci délégation bi waaw waaye Mbàkke Bawol it bi fa Sëñ Tuubaa nekkee coono yi Sëñ Tuubaa daan jànkonteel ci njalbeen waaw ak yi mag ñi daan jànkonteel ci njalbeen nga xam ne diir bu gàtt mooy ci atum asas 1301 waaw la Sëñ Tuubaa dem la Sëñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Bawol am na sax ñu ne ci mujjug at ma la fa Sëñ Tuubaa bàyyi ko dal dem Mbàkke Bawol la bàyyi ko Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol Sëñ Tuubaa sax na fa tollu ñaari at ci Mbàkke Bawol waaw nit ñi di ko dikkal di bàyyi ko ci wàllu gu nekk ñenn ñi jafe-jafe addunaa leen song ñenn ñi ëpp cër lañ bëgg ci seen boroom ñenn ñi xam-xam la ñu bëgg ñenn ñi adduna la ñu bëgg ñii ñëpp ku ci nekk ñu wut Sëñ Tuubaa ñenn ñi di ko wër ngir bëgg koo jox addiya waaw waaye nag Sëñ Moodu Jóob Dagana nee na booba kër Sëñ Tuubaa këram gi ci Mbàkke Bawol mbooloo mi dañu bari goo xamante ne day mel ne yoon wi fàqee ca àll ba jëm ca marché ba rek
nga xam ne bu asamaan seetee ñëppay songandoo yoon woowu mel ni xorondom. noonu la nit ñi daan songe kër sëñ Tuubaa gi te nag baa xam nga ne soxla su fa nit indi mu faj ko waaw loolu yàlla dogal moom. sëñ Tuubaa mën ngaa nettali ku indi soxlay adduna mu faj ko mën ngaa nettali ku yàlla tabaaraka wa taala yitteel ma soxlaa àgg ci yàlla mu ñëw sëñ Tuubaa faj ko barki sëñ Tuubaa Mbàkke. ca booba diir boobu diirub ñeent at yoo xamante yooyu nga xamante ne yoonu murit mi ngi soog a départ sëñ Tuubaa laq na ci cër yoo xamante ne ca booba ay atam mi ngi soog a toll ci fanweeri at moom sëñ bi. yilif mbooloo moo xamante ni Allahu ñëpp di ko raamal mbooloo moo xam ne ñenn ñi ñoo ko mag waaw ku mel ni sëñ Adama Gueye moo ko mag waaw. ca zahir ndax sëñ Adama Gueye 44 la feeñ jamono sëñ Masamba Diop Sam. sëñ Massamba Diop Sam 51 waaw ma nga noonu. sëñ Daaru Assane waaw wala sëñ Ibra Sarr Njaañ boog laa bëgg a wax waaw. ñooñu ñëpp ñëw jël seen mbir yëpp jébbal ko sëñ Tuubaa wala ko wax. sëñ Tuubaa nekk Mbàkke Bawol diir bu gàtt dal di bàyyi ko Mbàkke Bawol dal dem sanc Daaru Salaam kon bi mu bàyyee ko Mbàkke Bawol rek. waaw Daaru Salaam la. Daaru Salaam la sanc waaw. ci sëñ Tuubaa bi muy dem di sanc Daaru Salaam ay coono yu métti yoo xamante ne moo waraloon dem sanc Daaru Salaam bi ay coono waaw ndax sëñ Manu Jóob Dagana nee na wala mas daa dat loxo isaayatu naas fii Mbàkke Bawol waaw. abraaran wa fujjaaran hajëra wa banaa sarxee Mbàkke Bawol xasaran samaahu Daara Salaam nee na ba nga xamante ne loru nit ñi sëñ Tuubaa ñaari kuréel ñoo ko daan lor ñaar. waaw waaw. mooy ñi baax waaw. ak ñi baaxul waaw. wala mas daa dat loxo isaayatu naas fii Mbàkke Bawol abraaran wa fujjaaran mooy ñi baax ak ñi baaxul ñëpp ko daan lor waaw. waaye nag Mbàkke Bawol gi sëñ Sàmbay da ciy nettali ni sëñ Tuubaa nga xam ne bi mu ñëwee sax sëñ Manu Jóob Dagana bokk nee na daa ber jàkkay boppam ber mboolam boppam coono yu métti sëñ Tuubaa di ko daj ca Mbàkke Bawol waaw. foofu la déggee kàddoog ñenn ci ay jegeñaaleem na di ko wax naan dafa yaakaar ne yàlla nii leen koy songi li wolof di wax naa ku la romb xeloo neex ba mu tëbee yàggul waaw. bàyyi loon ko rek dana xam ne yàlla kenn du ko songi ni yooyu yëpp sëñ Tuubaa dégg na ko ci njëlbéen mu dem ba xat ca Mbàkke Bawol dal dem sanc Daaru Salaam fukki fan ak juróom-ñetti ci weeru safar la sëñ Tuubaa sanc Daaru Salaam fukk ak juróom-ñett ci weeru safar ci dasasin bisub talaata la gore keroog ba ñu sanc la Ibrahima Taal nasuru ko jox Seex Anta Seydou Rijal ba dir bu gàtt ci tënk rek sëñ Tuubaa dal di bàyyi ko foofu dem sanc Touba waaw. bi muy sanc Touba délégation bi doon sanc Touba Seymour Diop Paxa mi ci la bokk ah. dañuy wax ne Seymour Diop Paxa xiif bi nga xamante ne mag ñi daanoon ko dund ci jamonoy sanc ba waaw. moom nag bokkoon na ci ñi gënoon a ràññe ko ci xiif ba ndeysaan. dañoo xam ne danaan xiif goo xamante ne daanaka dawul mën a xaw a mën a liggéey ngir xiif dañoo xam ne bis sëñ Tuubaa dox ba tolloo moom joxoñ ko ci kanamam Seymour Diop Paxa xool lii nag dégg naa ñu koy nettali Seymour Diop Paxa xool ba mu xoolee yem ci waa ahlu Badar sëñ Tuubaa nag ni ko mbooloo mi kuy duy sa biir ba mu fees doo mën a bokk ci mbooloo mi ah. mu dal takkaan diggam dal di jub kon dama ak yow ak sëñ Saliou Diop duñ ci bokk. ah kay man maa cee jiitu defe nga ko. sama biir gëj naa ko duy ba mu fees ci tey moom wóor na ndax xam naa tey moom maa ngi yow mbagg ak mbagg soobu rek ma jàllal jàllal. laa ilaaha illallaah. noonu la nekk ak sëñ Tuubaa juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa def Tuubaa bu sëñ Tuubaa dem ci tukki géej gi jamono boobu nag dellu na dëkku booy juróom di bàyyi di andi ci daara ji di jox borom daaru muuti mu jox njabootu sëñ Tuubaa gi ndeysaan. sëñ Tuubaa nekk ci tukkib géej gi bàyyi ko ci tukkib géej gi ba ñibbisi ba dem gànnaar sëñ Tuubaa nag bi mu demee gànnaar nag ñu njëkk a fekk gànnaar sëñ Tuubaa Seymour Diop Paxa mi ci la bokk ah ci ñi njëkk laxas dem. waaw ndeysaan. moom nag dafaa demee ci ndigal sëñ Tuubaa booba gànnaar ña fa nekk bëriwul waaw. xam nga sëñ Tuubaa bi mu soog dem gànnaar daanaka ñu néew fa nekkoon waaw. adu njëkk yi bokk waaw. ku mel ni sëñ Maxtaar Bintaloog sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallou ba sëñ Tuubaa bi mu demee da leen teel a yóbbaale waaw. wala bi mu àggee sax la leen laaj diir bu gàtt ñuy andi leen waaw. moo tax sëñ Moussa Kana Bamba nga leen tërbiya fii sar sara ak i jaraar ya ni wàllan sara moom sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha waaw. Seymour Diop Paxa sëñ Tuubaa xam nga bi mu ñëwee gànnaar naare dañ daan bind ay laaj mooy li nga doon wax léegi waaw. di koo jox ngir sëñ Tuubaa di leen ko leeral waaw. yoo xam ne sëñ Tuubaa bis daa toog fa mu toog ca gànnaar ca boobu Seymour Diop Paxa ma nga ca sagat ma nga ca soob sagata ca Paxa waaw. dal di wax ne ana Ahmadou Diop Paxa nan ma ko wol sëñ Tuubaa daa wax loolu Seymour Diop Paxa fa mu toll ca Paxa sagata waaw Paxa waaw. la dégg kàddoog sëñ Tuubaa gi nga ni. waaw te boobu sëñ baa ngi gànnaar. sëñ Tuubaa nga gànnaar ana Ahmadou Diop Paxa nan ma ko wol ca boobu sëñ Cerno nee na kon ndax xanaa déggug saari yegg lañ ko defal rek. waaw kay nag yow waaw mooy sa yarani ilal bilaadi naa yow wa naa la fiyaa foo xasami saari waaw. dañu wax ni Seymour Diop Paxa boobu sëñ Cerno nee mi ngi woon ci ay toolam di sembu dugub ne dégg kàddu sëñ Tuubaa mu ne Ahmadou Diop Paxa nan ma ko wole waaye li ci gën a yéeme waaw. daa bàyyi ko foofu ñëw ci kër gi war aw fasam ci digg bëccëg gi la Seymour Diop Paxa ak gànnaar déet defal ndànk nag sëñ Mourou. waaw danaa def ndànk ah.
ci digg bëccëg gi waaw la Sëñ Modou Diop Paxa ak gànnaar allahu akbar yoon wu gaaw a gaaw déet loolu koy melax la ci xanaa digg bëccëg gi la Sëñ Modou Diop Paxa war aw fasam ci digg bëccëg la yegg gànnaar kon xanaa moom dañ ko fi tax rek mu àgg yoon wu gaaw c'est ci digg bëccëg gi la Sëñ Modou Diop Paxa yegg gànnaar bi mu agsee waaw Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Modou Diop Paxa lu la fend ah jar naa laaj de bi ko sëñ bi wooloog bi mu ak noo def ba ñëw Sëñ Modou Diop Paxa ne ko Mbàkke sa kàddu gi laa dégg barki sëñ Tuubaa mu ne ko sikkul ñoo la woolu Sëñ Tuubaa daal ko joxoñ lettre yi nga xam ne naar yi ñoo koy bind di ci laaj ay laaj waaw mu ne ko lii de ay laaj la yu fi di ko yoo xamante ni seen borom da koo soxla waaw ca man am na beneen liggéey bu ma yitteel waaw amu jot muy orienté nit ñi ak a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mënuma koo booleeg yenn nga xam ne amul jot sëñ bi Sëñ Tuubaa joxoñ ko naar yi ne ko demal ca xayma bee nga fajal leen seen soxla ci lu ñu soxla mooy nga tontu leen seen laaj waaw ci xam-xam day wax ne Sëñ Modou Diop Paxa bi mu ñëwee bi ñu ñëwee sax ñoom ku ci nekk ak laaj ba la yitteel mu tontu la ko ba sam xel daal day wax ne ba ñoom ñu koy laaj sax ne ko hal anta sayxu ndax yow yaay sëriñ bi muy leen déedéet ana xulaamuhu mooy as nguuram la maa la ko wax de muy leen man de tout tànkam la ab taalibeem la ab jaamam laa mu tontu leen question yi dañu wax ne sax da leen di tontu question yi di leen tontu ba naaree bég bay sar xolle anday san ak naari nin mel ci xam-xam c'est ba naaree sar xolle ngir bég day wax ni ñoom it ñoom naari waaw ñu mujj wax Sëñ Modou Diop Paxa ne ko ñun sëriñ bi leen bëggoon a gis waaw dañ ko bëggoon a siyaar boole ko jaayanteeg moom Sëñ Modou Diop Paxa ni man nag ndaw laa doon yebaloon rek te leen ma santoon def naa ko yéen ba mat sëkk léegi lii ngeen soxla damay dem wax ko Sëñ Modou Diop Paxa da dañu war Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ne ko Sëñ Modou Diop Sëñ Tuubaa ne ko ana sa gaaya noo def ak ñoom ak noo mujjee ak ñoom waaw Sëñ Modou Diop Paxa ne ko Mbàkke day la ma fa yóbboo woon de wax dëgg yàlla seenam xel dal na ci tontu naa leen ci ba seenam xel dal Sëñ Tuubaa ne ko Amadou Diop Paxa bi nga départ fi bay dem ca ñoom jéegu yi nga jéegu waaw bu ëppoon boo àggee loo waxat doon ko xam bu ëppoon waaw jéego yi bu ëppoon benn jéegu boo àggee loo waxat doon ko xam da nga waxee ci niveau boo xamante ne ñoom seen dégg-dégg sax dafa yegg ndeysaan sëñ bi seetal loolu nga xam ne kon sëñ bi moo ko maanaam yemala ci niveau naar yi waaw moo tax mu ne ko sëñ baa ngi ko nattee ci jéego yi mu jéego yii nga jéego wàññi naa ko bu ca benn ëppoon waaw bu àggee loo waxati duñ xam fay wax allahu akbar mu ne ko Mbàkke ñoom koy waxatul lu jëm ca laaja sax ñoom koy bëgg laa gis ngir jaayante ak yow Sëñ Tuubaa wax Sëñ Modou Diop Paxa ni ko it léegi da ngay far toog waaw ndax yu mel nii xam nga li mu fi dikk day bari waaw day bari waaw bu dikkatee nga féeti leen foofu Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Diop Paxa doon ku am fulla nag da doon wax Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke day bu fekkee lu nekk ci diggante ay téere waaw xam naa ko ku dul Amadou Diop Paxa la raw barki Sëñ Tuubaa Mbàkke diggante ñaari feggu moom waaw li ci nekk nawuma ci doomu aadama waaw waaye nag damay bañ ñu laaj ma laaj boo xamante ni du ma ko mën a gàggante koo fenn ci lawhul mahfuus rek laa koy mën a gàggante koo mooy laaj boo xam ne nekkul ci téere yi waaw loolu laay bañ day wax ne Sëñ Tuubaa ne ko demal ca kees gee waaw néeg bee kees gee mu dem fa Sëñ Tuubaa ne ko boo àggee nga tëdd fa ca jaaxaan jëm asamaan bu la dara tiim waaw dañuy wax ne Sëñ Modou Diop Paxa bi nga xamante ni ñëw na bi mu nekkee ci néeg boobu ko Sëñ Tuubaa yebaloon day wax ne ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala wane lawhul mahfuus waaw wan ko kanam ga wan ko gannaaw ga ba mu jàkkaarloog lawhul mahfuus bi mu xëyee nag la tàmbalee bàkku fëgg dëndëm waaw sultaanul xaarifina maa la ko wax Ahmadou Diaw laqabuhu sultaanu alxaarifina wal kitaabu taanoo am na ful la de diggante ñaari fekk yi li ci nekk maa ko gën a xam ñëpp far Sëñ Tuubaa wan ma lawhul mahfuus lawhul mahfuus Sëñ Tuubaa wan na ma ko allahu akbar waaye nag day wax ni daa wax Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke baadu liggéey bii nga may liggéeyloo ci sama diggante ñii baa bu liggéey bi jeexee lii nga ma wonoon baa doo ko nangu waaw dooro ci yëf yi am na ful la am na ful la de ne ko Mbàkke baa doo ko nangu waaye sëñ bi nga xool jëflante jooju mu doon jëflante ak naar yi xam-xamam bu rafet boobu nga xam ne bi mu dikkee ci keppaaruk Sëñ Tuubaa gi waaw am na fu mu féete woon Sëñ Tuubaa baa xam ne Sëñ Tuubaa loolu yi daana ko dal lu bari naar yi mos nañ fa andi laaj yoo xamante ni Sëñ Tuubaa borom Daarul Muhti la leen boole leen ngir mu tontu leen ndeysaan borom Daarul Muhti ca Sëñ Tuubaa baa xam ne kenn du moom ci xam-xam luy loolu kenn du sëñ bi sëñ Mbay Jaxate am na fu mu wax ci taalifu arab ba mi wax naan law anna kulla halimin jaa yasaluhu fi majlisin wahidin han kulli masalati la halimal kullu ma xat kaan yasaluhu bila kitaabin wala maylin ila jihati ndeysaan sëñ Mbay Jaxate nee na Sëñ Tuubaa bu toogoon ca keppaaru garab waaw borom xam-xam yépp ku nekk yor saw këyit bind ca say question yooyu laaj
ñëw fekk sëñ Tuubaa ca garab gii mu sóonu waaw nee na ku ci nekk masala mi ngay laaj sëñ Tuubaa dana la ko tontu ba mu dal sam xel waaw ca sëñ Tuubaa du ubbib téere du dem ci dictionnaire di gàggante ko ay law anna kulla halimin waaw jaa yasaluhu waaw fii majlisin waahidin han kulli masalati la halimal kullu ma xat kaan yasaluhu bila kitaabin wala may leen ilaa jihaad barki sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa boroom xam-xam du fa bàkku kenn du moom sëñ Tuubaa boroom xam-xam du fa bàkku mukk ndax nee na lu nit bari bari xam-xam boo ñëwee ci sëñ Tuubaa gàggante la lu nit bari bari xam-xam boo ñëwee ci sëñ Tuubaa waaw booy dellu di nga saf koy dal baa loolu la yàlla dogal waaw booy dellu di nga mel ni kuy soog a dal baa Sëñ Modou Diop Paxa kon féetewoo na foofu sëñ Tuubaa ca gànnaar am na ci boo xamante ni day wax ni sëñ Tuubaa da leen woolu loolu mi ngi doonoon ca xumaag bisub alxames ci weeru koor sëñ Tuubaa woo leen moom sëñ Masamba Sëñ Modou Diop Paxa sëñ mu dem ak sëñ Ibrahima Diop Almasiri ak sëñ Mor Penda Sëy lim na ko ba muy juróom-ñaar sëñ Tuubaa wóolu leen ba ñëw waaw sëñ Tuubaa toog di waxtaan nañu ba mu yàgg dañuy wax ne fulkul maçon la sëñ Tuubaa yoroon taf ko cib dëndëm ba mu yàgg moo ci jukki benn jukki dar ko jox sëñ Masamba sëñ Masamba ubbi jukki bi xool gis ci aw turam gis ca tur yi ñoom juróom-ñaar ñooñu sëñ Tuubaa wóolu woon gis ca seeni tur ci fulkul maçon bi waaw sëñ Masamba nar yi mu sëñ Tuubaa ne ko ba mu la ca fekk ne ko mbooleem taalibe bu aju ci man njëkk muy feeñ jamono sun borom xamal na ma tur way juróom bu góor xamal ma tur way juróom bu jigéen xamal ma aw turam moom wuy ma Cheikh Samba Diarra Mbaye kay wax nañu ko xam turi taalibeem yu doy xam seeni ndey xam seeni baay xam seeni xaw ma lan moom kay waaw ca olofal bu neex ca taalifam boobu waaw bu am solo boobu léegi délégation boobu Sëñ Modou Diop Paxa ci ñoom la bokkoon dëgg la loolu it ca gànnaar la woon ba léegi nga xoolaat beneen ca baa xam nga ni am naar mosu ko yeb moom sëriñ bi Sëñ Modou Diop Paxa waaw dëgg am naar mosu ko yeb mukk dëgg la de ndax boo xoolee day wax ni sëñ Tuubaa mas naa am ay gani naar waaw boole leen Sëñ Modou Diop Paxa ngir mu berndeel leen waaye Sëñ Modou Diop Paxa nag wane ca bernde ga coono yoo xamante ni wane ca yitte joo xamante ni ngir ndigal sëñ Tuubaa li ndeysaan ba naar ba fàtte ndigal sëñ Tuubaa ba yaakaar Sëñ Modou Diop Paxa mi li naar bi doonoom naar ngir sëtub yonante bi la moo tax mu ciy sonn waaye ba mu cee sonn te ca sonn Sëñ Modou Diop Paxa ne ko mu naa ko naar bi naa ko lii ngay def de yàlla dana la ci fay sama maam Rasulullah fay la ci ndax man sërif laa Sëñ Modou Diop Paxa ne ko gënumaa doonub sërif waaw rek ne ko coono bii may daj ndigalal sëñ Tuubaa bi moo ma ci bàyyi waaye du ndigalal kenn rek ne ko gënumaa doonub sërif waaw ndigalal sëñ Tuubaa bi moo ma ci bàyyi waaye du ndigalal kenn gënumaa doonub sërif ne léegi day wax ne naar bi tàmbali lim ay maamam waaw di lim ni mu bokk ci Yonent bi salaam waaw di lim lu tolloog juróom benn téeméeri nangam ak di lim rek ah di lim bi xaw a bari lool sori na di ba mu limee ba daaneel nag waaw ni Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad waaw Sëñ Modou Diop Paxa ne ko ah yow sa yoonu gudd na yow di maa la gën a gàttale wallaay wax dal dina ko Ahmadou Diop Paxa waaw sëñ Tuubaa waaw xaadim rasulullah Ahmadou Diop Paxa xaadim rasulullah nga xam ni moom ñaar rek wala kenn waaw kenn dox ci digg seen digganteeg Yonent bi salaam waaw sëñ Tuubaa moo ci dox maa la ko wax waaye sëñ bi xool kooku ni mu gën ni ko yow maa la gën a doonu sërif koy sërif pire mu ne Ahmadou Diop Paxa waaw Sëñ Ahmadou Bamba xaadimu rasul maa la ko wax Yonent bi salaam nga xool taxawaay bii la Sëñ Ahmadou Diop Paxa amoon cey waaye lii lépp nag doonoon borom xam-xam boo xamante ni sëñ bi kenn du ko jege déedéet ba sëñ Tuubaa bàyyi koo gànnaar dem ci yéen jolof boo xoolee sax am na sax ñu ne ci gànnaar googu ci fanam yu mujj ci gànnaar waaw la ko sëñ Tuubaa seexal mook sëñ Moodu Mbàkke Puf di puuf di waaw ci fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmm la ko sëñ Tuubaa yeewi digal ko mu dal dellu ndeysaan nga xam ne sëñ Tuubaa ku mu def ci yow li war a nekk ci yow ba noppi dala yebal nga dellu si dëkki maam ndeysaan Sëñ Ahmadou Diop Paxa sëñ Tuubaa yebal ko mu dellu waaw ndax la ko fandi woon def na ko mooy isil murabbi laa yuridu fil murid illal wusula naajeel minal marid ndeysaan taalibe bi bu ñëwee ci sëriñ bi waaw sëriñ bi benn bëgg-bëgg lay am mu yeggale ko ci yàlla tabaraka wa taala dëgg la te baa xam nga nit lu mu bari bari xam-xam mënta ñàkkub sëriñ seen seex day mënta ñàkk sëñ Tuubaa nee na wax na ci masaalikul jinaan bi waaw nee na képp ku ñàkk ab sëriñ iblis moo doon sab sëriñ di la orienté yàlla nañ ci yàlla musal li anna man hadima cheykhan mursida fa cheykhu cheytaanu hay su qasada yàlla nañ ci yàlla musal sëñ bay jaxate ni sëriñ bi nee nanu bis saytaane boo ko xamee du dikk mukkati day yónnee ci suufi ndawam
te ne it boo xamee saytaane xam ndawam it mu jëkk jàppi ndawam jox nag sa ñoñ yu bonam saytaane kilifaay cay mosle loo mën a def te xam ne yow amee woo ab sang di muritam waaw bul ñàkk mukkub sëriñ ñàkkub sëriñ waxuwul foo gis ku ñàkkub sëriñ iblis yi def sëriñam Sëñ Tuubaa diggal ko mu daal dellu waaw waaye bi mu dellu si nag mbooleem suuf sépp la tàmbalee bay dëkk boobu mu dëkkoon waaw àll bépp daal la Seemadu Jaw Paxa bay rek nga ni ba nga xam ne waa dëkk bi daanaka kenn amatul foo bay mbir yi xaw leen a jaaxal ñëw Sëñ Tuubaa di kalaame ko waaw boobu Sëñ Tuubaa dem na Ceyeen Jolof waaw Sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw moo ko ñii de dana wax ni mboolem suuf si namoon a bay yëpp yow yaa ko féetewoo de ko bay Seemadu Jaw Paxa dal tontu Sëñ Tuubaa waaw ne ko Mbàkke man kay duma ci dara lépp yow a oh ne ko ba may doon man dong ba may doon man dong Amadou Jaw Paxa waaw boobu waxuma la seneen suuf de waaye lii sama baay gor képp mënuma ko bay man kon Mbàkke yow ne ko ba may doon man dong xoola tontu bu jubboo waaw lii sama baay gor waaw képp mënuma ko matal waxuma la ak di ca dugal leneen waaye bi sa loxo duggee ci sama jëmm waaw la ko maraleek ñoo xam ni waaw kay. mbooloo moo xam ni waaw mën nañoo bay tund wépp te duñ ko yëg barki Sëñ Tuubaa Mbàkke Sëñ Tuubaa daal ko yëgal daal koy digal ndax 1907 1908 jamono jooj la Sëñ Tuubaa digal ko léegi mu daal di sanc dëkk ndax Sëñ Tuubaa dana ko toppal ci wetu Saalum gii boo demee ba àgg ci mbooy goo xam ne amul kenn kun koy moomale ku dul yàlla waaw nga sanc fa mooy fu kenn moomul ku dul yàlla waaw nga sanc fa yaa na Seemadu Jaw Paxa ànd ak mbooloo mi ñenn ñi war ay fas ñenn ñi war ay mbaam ñenn ñiy dox lu waaye mën a war nga war ko ñu jël ay saakooy ci rek ab yóbbal bu bare bari sëf cay dem waaw ñuy dox di dox ba àgg ci àll bu yaatu boo xamante ni daanaka ab dëkk jigéetu ko day wax ne ñenn ci mbooloo mi gis ci seen kanam gis gaynde ah waaye bi ñu gisee gaynde nag am ku ne waaw xanaa dañuy bëgg a jomme nag wii ci àll bi ci nekku fekk kenn waaw ak àll bu sori bii nga xamante ni gisoo kenn ku fi nekk ku war a moom nag wi waaw am keneen ku ne ko dangaa jum xoolal gen bi mu xool ko nekk gaynde la mbir a ngoog de ñu xool ko nekk gaynde la léegi ñu daal di jokkalante seen kàddu ba Seemadu Jaw Paxa dékku ñu xam ne gaynde la waaw muy leen bu leen dem bu leen dëpp waaw taxaw leen ñu taxaw di xool gaynde gi di taxaw di ko xool ba gaynde gi dem waaw Seemadu Jaw Paxa ni leen fii de kenn moomu ko ndax jëmm jooju de fu mu nekk kenn moomu ko maa la ko wax de kooku fu mu wuuf kenn moomu ko waaw maa la ko wax léegi nag ñu daal di wàcce saakooy cere yaag yóbbal bu foofu ak sànqal saak yépp ñu wàcce ko foofu tàmbalee gor foofu maa la ko wax foofu la gor nag loolu nag mooy paxa ga ca wetu gusaas waaw paxa googu mu daal di sanc foofu macha allah nekk fa nag di bay di yónnee sëriñ bi ndeysaan waaye nag diir boobu bu gàtt la Sëñ Tuubaa def ci yéen Jolof dafay bàyyi ko dem Njaaréem dégg naa xisa boo xamante ni mas naa ko gis ci mbindum Sëriñ Mbàkke waaw day wax ne ca Ceyeen Jolof Seemadu Jaw Paxa daa mës a toog ak ñenn ci mag ñi ca Ceyeen Jolof neen koy nettale yoo xam ne mag ñi di waxtaan ba seen waxtaan xóot ba dugg ci biir wàllu yu yàlla yi waaw di lim ak di ca waxtaan fa Sëñ Tuubaa nekkoon Sëñ Tuubaa ni bu rek jug dal di jëw fël bunt bi jàkkaarloo ñoom ne ana lu ngeen waxtaan ñu ne teg mu laajaat leen ana lu ngeen waxtaan ñu ne ko Mbàkke wàllu yàlla yi lañ waxtaane Sëñ Tuubaa ne da ngeen ci xam kenn ñu ne teg Sëñ Tuubaa Seemadu Jaw Paxa ne ko limal wàllu yu yàlla yi ci njëkk lim sa bopp waaw njëkk lim sa bopp waaye sëñ bi loolu kéemaan la de wax ne mu rëdd aw rëdd la di Amadou Jaw Paxa wàllu wi la maa la ko wax tegaat ci rëdd borom Daaru Muti wàllu wi la nette woon naa ko fi keroog Sëñ Tuubaa ne ko borom Daaru Muti ëllëg fa ma yàllaay faye fa la ko yàllaay faye laa ilaaha illallaah mu rëddaat maam saxanta wàllu wi la Sëñ Tuubaa ne ko raafal maam saxanta aljana laa ko fekkoon ca fa laa koy delloo mu rëddaat aw rëdd ni maam Ibrahima Fall wàllu wi la Sëñ Tuubaa ne ko raafal Cheikh Ibrahima Fall kenn ku mu fekkoon jamono ku dul man moo la yilif waaye kenn du ko yilif maa la ko wax mu rëddaat ni sëñ mu dumbe sama yaakaar ji wàllu wi mu ne ko kooku murid saadix la ca garaatu murid saadix moo ëpp doole daraje wàllu wi Sëñ Tuubaa dal di ñëw Jurbel waaw ba léegi it des na beneen xissa sax boo xamante ni mooy Seemadu Jaw Paxa Seemadu Bamba da ko wanan ko ñuy wax wul doxan bal waaw wul doxan bal dañuy wax ne am naar la bu bari woon xam-xam bokk ci wëllu yàlla yi tabaaraka wa taala xam nga sëñ Cheikh wëllu yi dana nekk ci biir bàmmeelam am soxla wax ko wul doxan bal moom soxla suri la amoon soxla su mooy dañuy wax ni wul doxan bal dafa bindoon ab téere bu tudd sumaraaw
waaw yàlla tabaaraka wa taala dogal mu wàccub liggéey dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala waaye bi mu delloo ci suñu borom it tuyaaba ji daana ko fekk ci biir bàmmeelam. waaw tuyaaba ji daana ko fekk waaye ñu dem ba mu yàgg nag tuyaaba ji ñëwatul. waaw tuyaaba ji ñëwatul nag loolu xaw koo jaaxal mu dal di bi nga xamante ne tuyaaba ji ñëwatul. waaw mu dal di gis Sëñ Tuubaa ci ay nelaw nag. waaw daal koy gaaral wax ko jafe-jafe yi muy dund. waaw ak bëgg koo jàppale ci jafe-jafe yooyu. bi loolu amee Sëñ Tuubaa dal di woo Sëñ Amadu Jaw Pax. bi mu ñëwee nag mu daal di ko yebal ni ko téere bii du suma raw laa bëgg nga wutal ma ko. waaw téere bi laa bëgg nga wëral ma ko foo ko gisee andil ma ko. Sëñ Amadu Jaw Pax bindub leetar jox ko jarbaatam bu ñuy wax sëñ Mor Njaay jës bu. waaw da wax ne sëñ Mor Kumba Njaay la tuddoon waaye ñu ne ko sëñ Mor Njaay jës bu. waaw ab jarbaatam la moom la yebal. léegi bi mu ko yebalee ca sëñ Bàkke Buso mu bindub leetar jox ko. ne ko boo demee ca sëñ Bàkke Buso nga laajal ma ko ba xam téere bi am na ko. waaw mu ñëw fekk sëñ Bàkke Buso ci biir jàkka ji mooy jàngale. waaw sëñ Bàkke Buso téye ko ba jàngale ba noppi. mu liir leetar ba mu ko liir ne ko téere bi de amu fi. daal di bindatub leetar jox ko sëñ Bàkke Buso. sëñ kii. jox ko Sëñ Amadu Jaw Pax moom Njaay gis waaw. waaw moo indi ko Sëñ Amadu Jaw Pax léegi ba nga xamante ne agsi na. Sëñ Amadu Jaw Pax xool ko gis ni la mu bëggoon foofu amu ko. waaw mu daal di yónnewaat ca Alaaji Malik. waaw ba ma àggee sëñ Mor Njaay jës bi mi la yónnewaat. ab jarbaatam sëñ Mor Njaay mi. wala ab taalibeem sax. waaw waaw ab taalibeem la. sëñ Mor Njaay mi ba ma àggee ci Alaaji Malik wax ko. Alaaji Malik dañuy wax ne téye na ko fa lu tolloog diirum ñaari fan. waaw bi mu ko gëstoo wër ay téeram ba sonn gisu ko ni ko téere bi de awma ko. mu dal di ñëwaat yoo xam ne mu ne ko sonn nga de waaye di ma demal Kaolack ca Alaaji Abdoulaye Niass. waaw Sëñ Amadu Jaw Pax bindaat ko leetar mu daal dem ca Alaaji Abdoulaye Niass. mooy ca Kaolack Alaaji Abdoulaye Niass. law na ñaseen. léegi ba mu ko yónnee ci Alaaji Abdoulaye Niass. yoo xam ne ba wàgg Alaaji Abdoulaye Niass téye na ko fa ñetti fan. di ko wër. waaw. bi mu liyee ba sonn amul téere bi nag. ci la ko liyaat ne ko man de téere bi awma ko bind ko leetar. waaw mu daal di ñibbisi ci Sëñ Amadu Jaw Pax xam nga téere bi amu ko. amul waaw wër na ko ba sonn amu ko. waaw waaye yàlla dogal na Sëñ Amadu Jaw Pax nag Sëñ Tuubaa nee na kon andil ma téere bi. waaw ca mënta dem jàkkaaroog Sëñ Tuubaa naa ko téere bi awuma ko wala gisuma ko. mukk. loolu xaw koo diis mu toog ay fan nag. nu ngi ta dem ci sëriñ bi. waaw ba mu yàgg Sëñ Tuubaa daal koy woolu. mu ñëw Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Amadu Jaw Pax ana la ma la doon wërloo. mu ne ko téere bi de laajte naa fu ma yaakaar awuma ko. waaw Sëñ Tuubaa ne ko fii bu fi ñëwaat. ca àndaale woo téere bi. boobu ndigal. sëñ bi lu doy waar. bu fi ñëwaat ca àndaale woo téere bi. waaw dañoo xam ne mu dal di ñëw dal di sot ay xalimaam. dal di sos ay daam. waaw commencé fas yéene bind téere bi xam nga man li ma ci jaaxal mooy. ngay bind téere boo xamante ne sa ba teguwu ci. mu dem sot ay xalimaam. waaw sos ay daam. waaw dal di ñëw woo jarbaatam kii jarbaatam la ko ñu wax soxna Faat Juuf soxna Faat Juuf mii la woo. waaw ne ko gan ak dëkk. waaw mag ak ndaw góor ak jigéen. waaw bu ma kenn fekk si fii. liggéey bi ma Sëñ Tuubaa liggéey loo yow rek laa ci boole. bu ma kenn fekk si fii ne ko jumtukaay bii ma yor saa bu ma ko yëngalee. ba nga dégg kolong-kolong yi. waaw na nga xam ne soxla naa la nga ñëw. waaye fii bu ma fi kenn fekk. li fekk sama liggéey bi yëggul. bu ma fi kenn fekk yow nag ma la soxlaa saa bu ma defoo effort rek nga ñëw. day wax ni mu dal di tëju. téere bi xam nga ñaata jamono la ko bind. waaw weeru manqué ay fan. waaye sëñ Mour. defe woo ni maam alluwa maxfuus woo ko sëñ bi ubbi loon. fa la xoolee war rek. lépp lu ne xaj na ci sëñ bi. Sëñ Amadu Jaw Pax mi. weeru manqué ay fan. waaw la Sëñ Amadu Jaw Pax tëju bind téere bi. day wax na bi mu ko bindee ba noppi. ba génn sëñ Cerno ne mi ngi sol turki dara bu weex. waaw dal di gàddu téere bi nii génn këram nag jëm kër Sëñ Tuubaa di ko yóbbul téere bi. ma la ko wax. bi mu ñëwee jox ko téere bi. waaye naar boobu nag ñu teccal tollu diirum ñetti fan. naar bi tàmbale di jotaat ak poyor ci téere bi. waaw xam nga nit ki bu faatoo bàyyi fi dara comme ni yéen tos waxoon ci hadiis ba. waaw mooy sadaxatun jaaree téere boobu da ciy dugg. waaw xam-xam boo fi tasaare bàyyi ko fi. li fekk xam-xam bi mi ngi fi. li fekk téere yi ngi bindoon mi ngi fi. fay gi dala fa fekk. waaye bu demee ba téere yi ràpp nag ba téere yi yàqu. waaw wala téere yi ràpp ba doxatul. bu boobaa moom fay ga dootoo jot. naar bi nag looloo ko daloon. ndeysaan lam daan jot ak payoor ñëwatul. léegi mu tàmbale nag di jotaat lam daan jot. yemu ci waaye am mbégte lool nag. ci lam ñàkkoon dellu si wan na. naar bi dal di feeñoor Sëñ Tuubaa. di ko sant ko gërëm ak di ko laaj koo bind. Sëñ Tuubaa ne ko kenn ci fere yi moo ko bind. waaw naar bi ci boppam moo sàkku gis Sëñ Amadu Jaw Pax
nga xam ne naar bi moo sàkku Sëñ Tuubaa ngir bëgg a gis jëmmi Cheikh Amadou Diaw Pakha waaw waaye yàlla dogal Sëñ Tuubaa dal di wóor Cheikh Amadou Diaw Pakha mu ñëw Sëñ Tuubaa daa koy gaaral ne ko kee de dala bëggoon a gis ca it sax naqi sa ba demee Sëñ Cerno laa digg ma koy nettali waaw di wax ne Sëñ Tuubaa daal koy woolu mu ñëw moom Cheikh Amadou Diaw Pakha waaw bi mu dikkee fekk Sëñ Tuubaa kees gi mu nekk ma nga fa toog ak naar bi waaw Sëñ Tuubaa ma nga fa toog ak naar bi ci kees bi léegi bi mu ñëwee nuyu Sëñ Tuubaa nuyu naar bi Sëñ Tuubaa sax mënu ko nuyal kee ba mu ko nuyoo ba noppi waaw Sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Diaw Pakha dal di génn waaw bi mu génnee na suut Sëñ Tuubaa wóoluwaat ko mu ñëw fekk ko fi naar bi waaw ñu ne Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko ndax ki toogoon fee xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko kooku mooy wul doxaan bal mooy ka doon sàkku nga bindal ko téere bi moom nag moo doon sàkku ngir gis la waaw loolu nag da koo def aal jar naa def waaw aal ju réy la ko def nga xam ni même ci sens la wax ni araaniyal xaddiimu wul doxaan bali nisfu nahaari wal mamaatu xasbali loolee lan moom mooy Sëñ Tuubaa wan na ma wul doxaan bal waaw nee na ci digg bëccëg waaw la ma ko Sëñ Tuubaa wax mooy ci genn wàllu bëccëg la ma ko Sëñ Tuubaa wan te ginnaaw bi mu faatoo mën na téeméeri at yu teg wala ñaar téeméeri at wala nangami at sëñ Modou ku la mën a jëlee Sénégal gi yóbbu la gànnaar ci lu matul waxtu ci lu matul bis ci ak saa mën laa muril kiiraayul aliwal maxfuus keneen ku mu la wan war nga ko gëm wallaay dëgg la kon de Sëñ Tuubaa wan na ko barki Sëñ Tuubaa waaye ba mu delloo daa waxaat weneen bayit ni araaniyal xaddimun wul doxan bali ba dal mamaati wal mamaatu xasbali mooy lan ginnaaw ba mu faatoo ba mat ay at yu baree bari waaw lu tolloo ñaar téeméeri at la ma ko Sëñ Tuubaa wan maa la ko wax nga xool taxawaay bu moomal Sëñ waaye nag li xam-xam bay bari ak lii tëj yi bari ci Sëñ Tuubaa waaw amul kenn ku muy jël di la yemale ak Sëñ Tuubaa moom Sëñ Ahmadou Diaw ku bëgg Sëñ Tuubaa barki Sëñ Tuubaa mbak murit saadix la woon ndax am na boo xamante ne day wax ne Sëñ Tuubaa daa wax Sëñ Malick Ndiaye waaw ngir mu woo fere yi Sëñ Malick Ndiaye lantinoor lañ ko daan wax lantinoor waaw mu woo fere day wax ne Sëñ Malick Ndiaye di yëgle rek nan ko baax ki nee na soxla nanu ñu wuy si ko waaw nga xam ne muy woote di woote ba romb buntu kër Cheikh Amadou Diaw Pakha Cheikh Amadou Diaw Pakha daal di laaj kooku mu ñu ne ko Malick Ndiaye la ana lu muy wax mu ni wooteeb sëñ bi lay yëgle dañuy wax ni booba Cheikh Amadou Diaw Pakha daal di ne wooteeb sëñ Tuubaa bii de bu ñëpp wuy jee te Cheikh Amadou Diaw Pakha wuy jiwul waaw ku ci faat di nga dem sawara naa def di faal mu ne ku wuy ji ci wooteeb sëñ Tuubaa bii waaw te Cheikh Amadou Diaw Pakha wuy jiwul boo faatu di nga dem sawara loolu it mi ngi ci téere see lañ mbàkk mbaa wuy ji na rek dal di wax ni bi mu waxee loolu ba noppi it moom it wuy jiwul ku wuy jiwul di nga dem sawara waaye moom nag wuy jiwul lu Sëñ Tuubaa da koo woo xam nga moo tax daa am yoo xamante anu tasawuf daa am na fu ñuy waxee foo xam ne waaw seen wax de boo ko déggul rek daanaka di nga am jafe-jafe kii man la de léegi bi ñëpp wuy jee wala ñi ëpp wuy ji waaw Cheikh Amadou Diaw Pakha wuy jiwul kii loolu kii man la de Cheikh Amadou Diaw Pakha moom demul wuy ji léegi Sëñ Tuubaa génn jàkkaarloo mbooloo mi dal di laaj dal di na ndax ñëpp ñëw nañ ñu ne ko Mbàkke ña ëpp ñëw nañ ñu ëpp waaw Sëñ Tuubaa xool ba mu yàgg dal di ana Amadou Diaw Pakha ah ñuy tekk muy nan ko wooye ñu woo Cheikh Amadou Diaw Pakha mu ñëw ki ko doon wooye bi mu àggee fekk na ko muy bind xës la goo xamante ne ci Sëñ Tuubaa la jëm yaa na bi ndaw la dikkee ni ko Sëñ Tuubaa nee na nga wuy si ko waaw Cheikh Amadou Diaw Pakha daa dal di lem kayit wa rek dugal ci poosam dal da wuy ci Sëñ Tuubaa waaw bi mu dikkee Sëñ Tuubaa ne ko Amadou Diaw Pakha ana ci loo nekkoon waaye mu làmb poosam mel ne kuy génne kayit wi Sëñ Tuubaa ne ko jërul génn xam naa ci man nga nekkoon kon loolu day wane ak bëggam Sëñ Tuubaa xam naa ci man nga nekkoon xës da gëm doon bind mi ngi doon salaamun jasilun kakar dani li sayyidul hula min hubaydin dani li habdin xadimin huda jahilan wa hibran wa mati loxo day dani huwal barru wal bahru uhdi loxo madihi luxan han laxan saddani xës gi la bind jëmee ko ci Sëñ Tuubaa waaye nag wax na ko lu yéeme ci xës gi moom nee na ko yaay géej ci yaay jiri yow yaay ki nga xamante ne yaa ma orienté yaa ma gindi samay tagg nag amul ci kenn ku ma ko jëmee ku dul yow yow mi nga xamante ne yaa tax ma won gannaaw lépp luy ay caaxaan waaye nag dëgg ma lépp lu doon lu doon lu yàlla tabaaraka wa taala gërëm rek yow yaa tax ma dëgmal ko ndeysaan ak bëggam Sëñ Tuubaa taxoon na ci way wala famille di wax ni sëriñ bi mooy yàlla sëriñ bi mooy yoneen waaw xam nga sëriñ bi mooy yàlla du demewu ne Sëñ Tuubaa mooy yàlla mi ñu sàkk déedéet waaye daa jeex ci yàlla bopp moo tax ma ne déggoonu tasawuf yi sax da ngay dégg kuy attaqué sëriñ si wala kuy attaqué borom xam-xam yi ci seeni wax sëriñ bi mooy yàlla sëriñ bi mooy yoneen gët bu gisul lu am
dafay saf wànneen mooy bët moom bu gisul la war a gis rek leneen lu mu gisat na xam ne ak wànneen a koo yóbbi sëriñ bi moom ku ko amul kenn du la am dëgg la ku ko xamul kenn du la xam moo war mooy Sëñ Tuubaa moom ku ko amul kenn du la am ku ko xamul it kenn du la xam waaw gis nga sëñ Modou Sëñ Tuubaa dafa doon koo xam ni dafa jaxasoog yàlla suñu borom mi ngi mel ni nga jël boole ndox ak suukar boo leen boolee ba nu booloo ñoom ñaar bu fekkee suukar sa dafa seey ci biir ndox mi buñ la ko joxee da nga naan ndox rek la café gii ñuy naan lu tax du ñu wax café ak suukar dee duñ ko wax mu ko café dong ngay wax di suukar sa da caasee te dañ koy suukar noonu ni la demee boo boolee lii nga bëgg muy ceeb boo ko boolee yi mu war a àndal yépp waaw ba mu sotti ab ceeb dong nga koy tuddee ceeb dong koy tuddee waaw léegi nag loolu mooy tax maanaam murid yi seen aal fa mu leen di jëmee mooy dañuy xam ne sëriñ bi dafa jeex ci yàlla ba takk waaw jeex gi mu jeex ci yàlla moo waral booy tudd yàlla daanaka da nga koy tuddaale rek waaye du caagante ne ak bokkaale la kenn ñemewut a bokkaale yàlla suñu borom yàlla du ku ñuy bokkaale yàlla moo sàkk yonent bi moo sàkk Sëriñ Tuubaa moo nu sàkk nun ñii waaye xam nga nit ñi dañoo xamul bokkaale rek waaye alxuraan waaw bu ne yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa lir rasuli waaw mooy wuy ji leen ci li leen yàlla akub yonenteem di woo dëgg la wuy ji leen ci li leen yàlla akub yonenteem di woo xam nga am na ci yoo xamante ne ñàkk a xam yàlla tabaaraka wa taala da ciy suy dëgg la boo alxuraan ne li yàlla akub yonenteem dogal waaw li yàlla akub yonenteem gërëm loolu du jeex ci alxuraan dëgg la Sëñ Tuubaa yitteem jëpp du ko jël jébbal ko boromam allahu akbar ba amul lenn lu mu desal jëmee ko ci kenn ku dul yàlla dëgg la doone sëkk ñu ni Sëñ Tuubaa mbirum daa jaxasoo ak suñu borom tabaaraka wa taala xam nga fi li ma lay gën a leeral sax ci loolu mooy fi ne nii boo gisee kennal gi nga xam ni moom la mbooleem murid yi di royee Cheikh Ibra Fall di ci kennal Sëñ Tuubaa kennal googu ñuy kennal Sëñ Tuubaa waaw maanaam day kennal goo xam ni Sëñ Tuubaa ci boppam dafa def yàlla nu ko kenn deful mukk waaw ni mu def yàlla kenn defu ko daa jeex ci biir yàlla it sëñ Cheikh Mbàkke Sëñ Tuubaa damay wax ne ku musta mooy boromam musta mooy moroomam waaw bu la ko laajee mooy Sëñ Tuubaa barke Xaadimu Rasuul moo tax mu ni sëriñ bi mooy yàlla sëriñ bi mooy yoneen waaw sëriñ bi mooy yàlla Sëñ Tuubaa daa jeex ci yàlla jeex ci yoneen Tuubaa sa tam yemu ci sa waxee nee na xanaa dañoo xamul ni kuy def nawle sëriñ bu mag bekk ñooñam du rawle dëgg la mooy kuy def nawle Sëñ Tuubaa li waxi Sëñ Ibra Jaw Pax la waaw xanaa dañoo xamul ni kuy def nawle sëriñ bu mag bekk ñooñam du rawle dëgg la sëriñ bi dafa jeex ci yàlla yemu ca jeex ci yonent bi ni suukar jeexee ci biir café ba waxoon na ko naar ba waaw ma nga noonu Sëñ Tuubaa Sëñ Sàmbay da koy nett na andi ndox ñu andi ndox Sëñ Tuubaa nañ ci def suukar ñu def ci suukar ñu yëngal ko ba mu seey Sëñ Tuubaa ni boole naan ba boole tuur dal di nii laa demeeg yàlla jeex na jeex na sëñ bi loo jeex ci moom di far di moom Sëñ Tuubaa nii waaw kay ni ko sëñ Musaa ko wax waaw mu ba yeneen mu soppi lépp muy boromam waaw noonu ñu soppi lépp muy borom mu ngoog moo tax kon wax ji du li waaw xanaa dañoo xamul ni kuy def nawle sëriñ bu mag bekk ñooñam du rawle waaw gone ak sëriñ bu ndaw bu dee kuy bootu waaw mag mu xaloo torox moo koy lux mbootu la yemu ci waaye nee na mag mu ci wedd lii na ñëw day mel ni xanaa suñ ceerno jow mooy bëgg a dugg ci jotaay salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw ku baax ke ñu ngi siyaare bu baax waaye ñoo ngi siyaare bu baax sëñ bi jaw waxtaan wi am na solo amati na solo ndeysaan jërëjëf jaw ñu leen di ñaanal rek gudd fan ak wér amiin yéen a ngi leeral lu am solo ak sa waaw dama mos a too nekk ak benn sërif bu naar ñu koy wax sa sëñ sërif Maamina Aydara moom ndeysaan bi mu nekkee fii nag da daan liggéey ci wàllu di ñaan yooyu ndax man maay Abdou Thiam Baye Fall bi na Yoff fii waaw mais boobu da daan def lu mu liggéey rek da daan indi maa ko daan tëggal jaaro yi mu daan def téere yi waaye dañu mos a toog di waxtaan ba yàgg mu ni ma Abdou mu ne mu ni ma leen de xamal naa la ko ma ne mu ni ma Serigne Touba de mooy yàlla ma ni ko mu ni ma dama ni ku gis yàlla ëllëg doo gis Serigne Touba ca ku gis Serigne Touba doo gis yàlla lii mooy damay leeral dëggal loolu ngeen wax ndeysaan macha allah sëñ bi moom mooy yàlla mooy yonent bi wallaay dëgg la waaw dëgg la wallaay foo ko yem rek fa la lay yem waaw daa jeex ci ñoom loolu am na solo loolu lu wér la jërëjëf dëgg la kay jërëjëf sëñ Tuubaa moom bépp boroom xam-xam kuy jaay xam-xam ci lislaam
boo ñëwee ci moom mu wax la loo xam. wallaahi dëgg la voilà jërëjëf ñu ngi saare baax na. jërëjëf jërëjëf xam naa ne waaw xam naa damay ñaan ñi nga xam ni. dañuy woote ubbeegun ligne bi waaye sëñ Thierno Diaw. mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ahmadou Diaw Pakha. mooy bëgg dugg moo waral sax ñu ubbi ko bu ko defee ñu ngi baaxoo ubbi ligne bi bu ñu demee ba 16h30 kon ñi nga xam ne ñooy bëgg a composé ngir woote ñu dimbali ma rek ngir sëñ Touba. ñu may sëñ Thierno Diaw mu dugg. incha allah ndax damay ginnaaw ubbi naa ko damay bañ gaa yi dugg commencé dugg. waaw ndax la daloon sëñ Cheikh Oumy bee weesu. day dem ba mujj gi dootul mën a dugg. waaw kon ñu dimbali ñu rek. ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu te bëgg dugg. ñu téye tuuti rek. te bàyyi sëñ Thierno Diaw mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ahmadou Diaw Pakha. incha allah mu mën a dugg ci ligne bi incha allah. xam nga loolu mu wax sax. jataay boobu damaa dagg wax ji mooy jataay boobu sëñ Tuubaa woote woon. ba sëñ Ahmadou Diaw Pakha ñëwee. génn xës dëgg yi sëñ Tuubaa ne ko xam naa ne ci man nga nekkoon. waaw sëñ Tuubaa da dox sëñ Ahmadou Diaw Pakha ne ko xam nga daa waxoon ni. sëñ Tuubaa woote na jataay boo xamante ne bu ñëpp wuy jee ca sëñ Ahmadou Diaw Pakha wuy jiwul ñëpp dem sawara. la ilaha illallah. moo tax wax. bala nga caa dal da ngay xam wax ja fam jum. dëgg la wala nga xam fa gaa yi waxee boo ko xamul nga noppi. dëgg la. bi ñëwee sëñ Tuubaa da dox sëñ Ahmadou Diaw Pakha ne ko waxal mbooloo mi nee leen ñu sant seen borom tabaraka wa taala. la ilaha illallah. sëñ Ahmadou Diaw Pakha dal di wax ni. Mbàkke ñoom de ñu ngi lay sant. sëñ Tuubaa nee na ñu sant seen borom tabaraka wa taala mi bind asamaan ak suuf. waaw ñu ne ko Mbàkke ñoom de ñu ngi lay sant di la gërëm. nga xam moom sëñ bi da koy jottali loo. waaw waaye li ko sëñ bi wax ci jottali gu moom waxut loolu. waaw kay sëñ bi daan ko santal neel mbooloo mi ñu sant yàlla. mu ne ko mbooloo mi ñu ngi lay sant. mu ne ko nan sant yàlla mi leen dig aljana ci buñ ko jaamoo. tëkku leen ci sawara buñ ko mooyee. mu ne ko Mbàkke mbooloo mi de ñu ngi lay sant bu baax. sëñ Tuubaa ne ko sëñ Ahmadou Diaw Pakha li nga wax sëkkuwul. dama leen doon fiir waaye jàpp ma leen. allahu akbar. dama leen doon fiir waaye jàpp ma leen. bu ngeen ma fa bàyyi woon. continuer ci yàlla tabaraka wa taala. kon boo ma bàyyi leen ak yàlla. xam nga yàlla moom damay wax ne li sëñ Gana Messere wax ni waaw xam nga moo tax sëñ bi dégg lu am solo la. dëgg la. xam nga li wax ji demewul ni. nit da koy déggee nee na. waaw sëñ Cheikh. sama téléphone tey moo ko bëggoon a branché. waaw ma xeeb prise bi dem ca poste courant ba di ko fa branché jafe-jafe laay am. soobee yàlla doo am courant de ba ndax li waraloo mooy voltage ba. waaw day ëpp ci sa téléphone. xam nga lii ñu ma jox ci prise bi bu ma xeebee. waaw dem di jëlee bala maa chargé sama téléphone man sama jëmm maay chargé ba noppi. yàlla di géejug njëriñ boo xam ne kenn du ko as. wallaay. duy kat duy nañu bay jeexal ca kenn nosu ko. dox kat jug nan daaguy jéegu ñii jamu xel ñii gaaw ne saani ko sax waaye kenn jëmu ko. ñi leen ngi xam tuuti ñi xam jupp ñi bañ a xam ñi ëpp foofu ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko. ñi leen ngi gis tuuti ñi gis jupp ñi bañ a gis. ñi gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko. wala ko wax. ñi leen ngi daj tuuti ñi daj jupp ñi bañ a daj. ñi daj ba daj lu ñu dul wax waaye kenn daju ko. gis nga sëñ Modou. la Cheikh Ibrahima Fall waxoon dongop sëñ Aliou Seck wanaar ba. nga xam ne ba mu ñëwee ne ko sëñ Aliou Seck nee na daa bëgg a jël bind. daa bëgg nga jàggi ko daal. Cheikh Ibra ni ko boo demee ne ko day bàyyi yàlla bàyyi ko yonentam bàyyi mbokkam. xam nga loolu sëñ bi lu diise noonu. di ngaa dong bi dañuy bëri taxaw. Cheikh Ibra ne ko adoom lu xew mu ne ko li nga wax daa diis. mu ne ko kon da ngaa jàppoon yàlla. da ngaa jàppoon yàlla. waaw. mu ne ko waaw mu ne ko fan nga ko jàppoon. nga xam ni Cheikh Ibra la mu ci jublu mooy da koo bëgg a wax ni bu toppee sëñ Tuubaa daa bëgg a wax dong bi ni ko sëñ bi bu toppee sëñ Tuubaa dina ko maraleeg yàlla. marale ko ak yonentam. boole waa ko waate ak i bokkam. ndax sëñ Moussa Dieng mi laay dégg muy wax naan. ña bawoon seen këri baay maam seen néegu ndey. bàyyi seen këri baay ak ëtti baay. dem toppi sëñ Tuubaa. ba ñu wëlbatikoo. fan dellu ñoo fa gën. dañoo xajatul ci seen ëtti baay. xajatuñ ci dëkk ba xajatuñ ci penc ma. wallaay xajatul dañ leen a goral ab dëkk. goral leen penc. wallaay dëgg sëñ Amadou Diaw mi loo wax. waaw. bi mu delloo bi mu bàyyee ca dëkk ba. boo waa dëkk ba ñëw xibaar ko sëñ Tuubaa mel ni lu koy kalaamee. ni ko kat suñ tool yi lay bay. lan la ko sëñ Tuubaa tontu. da ngay dem ca àll bu kenn moomul. waaw nga gor ko. dem ba mboy goo xam yàlla dong lañ koy moomale. xam nga lu tax. daa xajatul ci pencum baayam. waaw xajatul ca dëkk ba xajatul baayam xajatul ca dëkk ba. sëñ Tuubaa ne ko da ngay wuti sa dëkk bopp. kon kooku def nañ ci moom yàlla. ma nga noonu. mooy wax ji rek moo tax ba booba it. sëñ Tuubaa bi ñu leen tontu loolu. waaw ba noppi ni leen. yàlla day nekkoon na fekk seen i baay nekk fekk seen i maam. te def na ci yéen lu mu deful ci seen i baay defu ko ci seen i maam. mooy li nekk ci yéen nekkul ci seen i baay. waaw nekkul ci seen i maam. donte seen i baay baax na seen i maam baax na. ma nga noonu.
waaye mooy moo tax man la wax am na ci wax joo xamante ni du nopp koy dégg wala nangam. dëgg la xam-xam rek moo la cee mën a gungi. dëgg ak la nangu dogalu bi yàlla tabaaraka wa taala. salaamaaleykum salaamaaleykum waaw xam naa sëñ Thierno Diaw la na defaat 33 864 77 02 33 864 77 02 bu fekkee mi ngi nuy dégg incha allah daa mel ni moo bëgg a woote ci buumu jokkoo bi. waaw incha allah. moom it ku mën a waxtaan ci maamam wax dëgg ca bëgg ko. ndeysaan sëñ Modou jël ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikh bi ñu ngi siyaar bu baax. ah yàlla nangu ziar maa leen di ziar bu baax Malle Kébé. ah sëñ Malle. waaw di nga li ngeen wax sànq. waaw mu ne la bàyyi lii te nga jàppalee. dafa mel ni yow nga yor téere nga koy jàng. mais déggin bi nga am ci téere bi kooku du déggin bu baax. ki ñoo di xam déggin bu baax bi fa nekk baatin bi fa nekk. mu ne la ne bàyyi sa téere te nga topp ma. voilà loolu la c'est-à-dire bi nga ne bàyyi diw topp kee. c'est parce que kee liñ ci am moo ëpp solo que yow fële lu mu lay jox. wallaahi dëgg la. waaw loolu moo tax ñoom ñu am fii ñoom seen wax bi yëpp baatin la. baatin la. waaw bàyyi yàlla topp ma. loolu ba. dëgg am ci yàlla du noonu. moo la ëpp dëgg loolu moo tax nga war a nga ñëw ci moom. am na fit am na droit wala bàyyi yàlla topp ma. bàyyi yàlla topp ma wallaahi. parce que dëgg bi nga am ci yàlla du noonu. man nekkee ba yal na yàlla jàpp. ndeysaan jërëjëf sëñ Malle. toujours fii ñu ngi gën a jàng rek. jërëjëf sëñ Malle jërëjëf sëñ Malle Kébé. naa sëñ Modou. sëñ Massamba day mujj jël numéro bi rek. ñu woo sëñ Thierno. ndax ginnaaw bu bëggee woote far am ko woote du mën a jàll. te ginnaaw moom émission bi. ndax ki ñuy waxtaanee. moo toll noonu mooy woy juróom sëñ Ahmadou Diaw Pakha. Massamba ngay jox numéro bi rek. ñu mën ko woo incha allah. waaw ma nga noonu gis nga sëñ Modou. dafa am loo xam ni. lu yéeme la ndax Cheikh Ibra ñun daf ñoo jàngal ni ñuy toppee Sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra Fall murit yi mënuñu koo fay li tax mënuñu koo fay mooy daf ñu koo jàngal daf ñoo jàngal nan la ñuy toppee sëriñ bi daf ñoo jàngal ni ñuy toppee sëriñ bi bu ko defee nan xam ni ñun murit Sëñ Tuubaa fi mu nu féete ak li mu def ci ñun moo waral ñu war a xam ni moromante wut moom Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Modou dinaay dégg lu bare gaa yi di wax naan Sëñ Tuubaa amul morom waaye Sëñ Abdou Khadir moom la mu ci daan teg mooy moromante wul mukk kooku mu doon. waaw kooku amul morom. Sëñ Abdou Khadir moom. dégg naa boo mosaan ni Sëñ Tuubaa amul morom. ci wetam. danaan la tuub ko moromante wul. moromante wul. waaw xam nga ku moromante wul. waaw doo ko sàkkal morom. te mag ñi doon wax lii. waaw. danoo weesu am lef ci xam-xam. ma nga noonu. waaw mag ñi doon wax lii fi ñu tolloon ba di ko wax ñu bari xam-xam lañu. da wax naa la léegi Sëñ Ahmadou Diaw Pakha li sëñ Moussa Ka waxoon ne Ahmadou Diaw Pakha mi raw ci soodaan bi nax yi wala loxati mbër la buy daan làq ci xam-xam loo xamante ne doomi soxna làq kon ñi doon wax li dul ay jaahil. waaw ñi doon wax li moom réerul. ca it boo gisee baytam yu siw yooyu. sëñ bi wax ju gën a rëy wax ji mahabbatul abdul xadimi wirdi. waaw wax wala daa silaxar si xayru wirdi. waaw. Sëñ Ahmadou Diaw Pakha nee na bëgg seexul xaddim Sëñ Ahmadou Bamba. mooy sama wird. te. nee na jërëjëf Sëñ Tuubaa mooy sama wird. te nee na boo demee suñu borom tabaaraka wa taala wird wi gën ci wird yi mooy wird yi nekk suñu borom wird woo fa gën mooy jërëjëf Sëñ Tuubaa. dëgg la lii ki koy wax du jaahil wax dëgg yàlla. dëgg la borom xam-xam la. ku làqub xam-xam la. mooy ki doon wax ne ahmadu kal fen noxaati kal yansoo bi. Sëñ Ahmadou Diaw Pakha nee na ni mel ci naxu mi ngi mel ni yansuub mel ci yamb yi. xam nga yansuub mooy sangub yamb yi. nee ni yansuub mel ci yamb yi noonu laa mel ci naxu. ahmadu kal yansoo bi ahmadu fi noxaati kal yansoo bi. wan nax li wal luxoo mi fi rusoo bi.
ne ni mel ci naw noonu la mel ci ne kem ni yamb mel ci ne yansu mel ci yamb yi. waaw sëñ Modou. waaw. bëy di ma la doon wax léegi. mooy mahabbatul abdul xadim wirdi wax wala daa silence xayru wirdi. mooy boo demee fa sëñ Tuubaa. wala boo demee fa suñu borom tubaar ko temps la. wirdi wi gën ci wirdi yi mooy jërëjëf sëñ Tuubaa. dëgg la. te loolu ki ko doon wax du jaahil. wax ni mahabbatul abdul xadim tag fii. sarran waxaan jal bi xuyóorin tug fii. wala xuyóorin tag fii. nee na bëgg sëñ Tuubaa. waaw. moo may fegal aw ay. moo may ñoddil aw yiw. mooy jërëjëf sëñ Tuubaa. bëgg sëñ Tuubaa. waaw. Allahu akbar. te wax na ne wirdu bi mu wirdu mooy jërëjëf sëñ Tuubaa. wax ne mahabbatul abdul xadimi tuuti barakatun min barakatil mooti. sëñ Modou jëlal kii. bismillah. salaamaaleykum. xam naa ligne bay sa télé rek waaye 33 864 77 02 bu ko defee bu sëñ bu composé rek dina mën a dugg incha allah 33 864 77 02 daa mel ni xam naa mooy tàbbi noonu kon jël ko sëñ Modou. salaamaaleykum. aleykum salaam. sëñ Modou Guèye. Mbàkke sëñ Bàcc Guèye Castor. maa ngi lay siyaar baax waaw soppay sëñ Saliou Sow. alhamdulilah macha allah ñu ngi siyaar ba waaw ñoo ko bokk de. maa ngi lay siyaar bu baax. yàlla fii la ëpp alhamdulilah kay. xam naa ñàkkul waxtaan ñu doon def Kaolack ñu ko doon siyaar yi ñàkkul nga doon ci teewe. waaw xam gan Kaolack. xista bi ngay junj xam naa ko. waaw. ndeysaan waaw. maa ngi lay siyaar bu baax a baax. alhamdulilah yàlla na ko yàlla na ko. di siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. alhamdulilah xam nga se jataay bi. keroog yaa ko sàkkoon ci Seydou Diaw Paxa. wallaay ndeysaan moo tax kay ma pare fi bëgg dugg nii. waaw moo tax ñu ko doon jàllale. waaw ndeysaan moom dafa bokk ci ñi ma gën a sopp ci Seex Sëñ Tuubaa yi. ndeysaan seetal loolu rek. teere na ko ndax xam-xamam ak bëgg Sëñ Tuubaa. waaw yemu moom kay ni mel ci bëgg Sëñ Tuubaa xam-xam kay sëñ bi. ndax sëñ Saliou Sow yàlla na suñu borom dool yi ma xama. amiin teg si dem ci palaasam ak Kaolack ñu ci waxtaan lu bare bari. ñu ñëw Sëñ Tuubaa ak maanaam li ko Sëñ Tuubaa defaloon wala aliful mahfuus yooyu nga wax sànq ca gànnaar. yooyu yëpp ñu ci waxtaanee ci diggante moom ak moom. la seetal loolu rek. mu nekk lu yéeme sax. ba ci màggal Tuubaa gii lim ci ren ci xar. waaw loolu lépp sëñ Saliou leeral nañ ko. wallaay dëgg la man nga waxtaanee sama xel daa dañ foofu directement. ndeysaan. sëñ Saliou bi may roy. macha allah yaa ngi koy topp bu baax a baax. alhamdulilah rabbil alamin. yàlla suñu borom gën a dolli baax. amiin toog sëñ Tuubaa amiin toog sëñ li nga Tuubaa. wax lépp sëñ Saliou ni nga ko waxee noonu la ko waxee. ndeysaan seetal loolu. lépp maa ngi topp waxtaan ndeysaan alhamdulilah kay. di bëgg lool nag di bëgg lool. jërëjëf Abdoulaye suñu borom gën laa carte na jërëjëf sëñ Bàcc amiin toog sëñ Tuubaa. sàmm la bëgg naa lool nag. jërëjëf. Mbàkke sëñ Bàcc jërëjëf ñëpp nag. jërëjëf moom dañ lay bàyyi ak suñu borom rek dafa la taw fi ak say siir. alhamdulilah. ndax di indi magi sëñ Tuubaa di waxtaan yi roy seen jikko lu am solo. ndeysaan jërëjëf ñu ngi siyaar waa Mas Pastor ñëpp rek. jërëjëf sëñ Baye Mor Ndiaye jërëjëf ndeysaan jërëjëf ma nga noonu sëñ Bàcc Guèye Castor ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax xam naa téléphone bi far na mujj ubbiku rek moo du jëlal kooku. bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. seenu taalibe Sëriñ Cheikh Ndaw Baye Fall. ndeysaan sunu baay. alali Cheikh Ibrahima Fall Nooru Daarayni. macha allah. sëñ Modou. Mbàkke sëñ Baye Cheikh Ndaw. yéen ñaar ñooñu. ak ku leen dégg te bëgg ci yéen. yal na yàlla guddal fanam te wérali cëram. ci amiin ci barke sëñ Tuubaa. jóge nii léegi ak allahu akbar. waaw góor waay. naa ba bérébu Daaru Salaam ba sama xel dem ci yéen te xamu woon ne émission bi dinaa ko fekk si nii déglu si ba. laa ilaaha door dugg ci néeg bi. laa kon sant yàlla di leen xamal ne. bu fekkee ne soob na sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. waxuma ko ci suuf damaa bëgg nit ñu roy ma. ndeysaan. yoreel naa leen kenn ku nekk blaat koloñ. alhamdulilah rabbil alamin. ngir jëmmi sëñ Modou Diaw Fakha mi nga xam ne defaru Sëriñ Tuubaa la ci zaahir ak ci baat. wallaay dëgg la de. jërëjëf. xam nga mag ñi danoo neexin woo xam ne wii ñoom fan tolluñu fa. mukk. ndeysaan. te mag ñi kenn du leen dab. wallaahi dëgg la. moo tax amul kenn koo xam ne kii yaa ngi waxtaane xàll yu yaatu yi tey jëriñu woo ci. ca tàmbali ba am na xaw ma ca tàmbali ba wala ci digg bi fi ma ko jotee. fu ngeen doon waxee ba doon wax ci mala yi nga xam ne ñu ngi doon waxanteeg nit yu baax ñi. waaw. mu doon xiisa boo xam ne bii man dama caa am wàll moo tax. loolu de. nan laa ca amee wàll. waaw. ki ma yàlla booleel muy Baye Cheikh Ndaw wax na ak ñaari fos.
allahu akbar. waaw kooku de góor yàlla la woon moom. waaw Baye Cheikh Ndaw de. laay Cheikh Ibra Fall di ngeen di dugal ci biir moom a gën a yëngal nag moom. ah. ndax yéen ñaari ñëpp tubaarkàlla waxe wi dafa tegu ci dëgg. alhamdulilah. waande itam sëñ Cheikh suñu borom da koo defal ak ubbeeku ci kàttanu suñu borom ak sëñ ki nu bokk yaakaar. wallaay dëgg rek. ndax itam déggin wi am na solo lool ndax wax neex na waande nag amul déggin neex na de. ko am dégg la nag. dëgg la. waaw loolu nag yàlla na ko yàlla gën a doon. amiin toog sëñ Tuba amiin sëñ Baye Cheikh Ndaw. aw naga ko tàggee boppam. laa ilaaha illa. Baye Cheikh Ndaw fekk na kër. mu taxaw ci wetu kër gi ni aw fas ngexal. mu daal di dugg ca biir kër ga daal di ne ana borom fas wi ñu ne ko dafa feebar bu yàgg ba léegi. mu ne fas wi de moo wax ak man ne boromam ki ko yoroon de dafa teranga ju màgg a màgg a màgg. kon nag dem leen ngeen jëndi dugub ak nangam ngeen andil ma ko. allahu akbar. la suñu borom dogale ñu dem jëndi dugub ñëw andi ko jox ko fas wi muy lekk Baye Cheikh Ndaw jël ndox sotti ko ci kaw fas wi. waaw. mu rogalaat mu ne ko dem leen lii rogalaat ci kaw fas wi dem leen ngeen duur ko wala bu ngeen ko mënee ngeen tangoo ko ci. loolu de si fas yi moom wax ne ma borom da ko doon teral. laa ilaha illallah. loolu nag bu ma ko toppee mu gudd ndax am na beneen fas wax ne wi dafa wax borom fas wa ne ko fas wi de feeg yaa ngi koy takk di ko dóor mi ngi mel ne yaa ngi takk waajuru góor di ko dóor. allahu akbar. soo ko noppee dóor di ko teral kër gi de teraanga dootu fi jeex. laa ilaha illallah. te ko aw dàll la ci soppe ci dàll ci njabootu Cheikh Ibra gi kon sëñ Touba mooy kan. wallahi jar naa laaj ay waay sëñ bi sëñ Baye Cheikh Ndaw loolu de jar na laaj sëñ bi. allahu akbar. jërëjëf sëñ Baye Cheikh Ndaw ci kaddu yooyu nga xamante ne moom la doon mottalee waxtaan wi di ko andi ay seere ci kaddu yi nga xam mu bëggoon waxtaan wi bisimilah. xaaral. aleykum salaam. Mbakke. alhamdulilah kay. Cheikh ñu ngi siyaar bu baax. Baye Ngunde Diouf Touba Jaxaay ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ bi. alhamdulilah nee def ak coono. sëñ Cheikh Ndaw Baye Fall ko am posté fooy sëñ bi. alhamdulilah kay. Ndeysaan. moom kay ba fii muy liggéey sax posté foofu la fi wane wax dëgg yàlla. ku bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan bëgg nga ku mat a bëgg de. waaw lay dëgg de. Cheikh Ibra Diop Paxate si ku kenn xamul la de. waaw xaritu maam Sëriñ Fall la woon. mën nga xaritu maam Sëriñ Fall la woon on a bu waxtu yaatoo sax danañ dugg ci seen diggante ñoom ñaar incha allah. incha allah bu soow yàlla. des na ci ñëw léegi incha allah boo ko waxtu ma incha allah. ndeysaan nuyu ñu ñëpp. Modou. Mbakke. mu mel ni sëñ Thierno Diaw. xam naa dañ koo mujj dugal nii rek ci téléphone bi. bu ko defee ñu déglu ko incha allah mu yónnee ay kàddu bisimilah sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw sëñ bi Diaw yaram. waaw koy sekk. Diaw. fekk na ngeen def. ñoo ngi sant bu baax Diaw. am gii laa di. waaw Seck Gueye la de moom kay. waaw. Seck gii weer tëriwul. doy na waar kéemaan la de. moo tax ma koy néewal de. jërëjëf Diaw. Diaw de ñoo ay càll ñu ne. walaay jërëjëf Diaw. tookala. ndeysaan Diaw. ana waa ji gii nag moom. mu ngi nii sëñ Modou mi ngi lay dégg. mi ngi lay dégg waaw kay. waaw tookala. yéen Touba TV la wala. waaw Touba TV Océan FM la. waaw ci biir Touba TV la ne. waaw tookala. jërëjëf Diaw. mais ñu doon waxtaan ci kan. sëñ Thierno Diaw. sëñ Mohamed Diaw. waaw waxtaan nañu ba noppi. waaw waxtaan ba noppi dañoo nekk ci ubbi téléphone bi nii. ok. waaw waaye dañoo bëgg na barkeelu ci sa jëmm ji rek ak loolu mën a dimbilee lu gàtt rek loo xam ne mën na cee barkeelu rek. incha allah sëñ Maodo daa mel ni xam naa yëf yi daa mel ni daa xaw a lii waaye. daa dëgg danañ ko jëlaat incha allah xaaral ñu jëlaat ko sëñ Maodo. bu ko defee mu ñu mën koo dugal incha allah. incha allah waaw ndeysaan. ku mën a waxtaane maamam. waaw ca sawar ci ku koy waxtaane loolu wax dëgg yàlla. ndeysaan. waaw daanaka mboolem ñu koy waxtaane ñu ci bare ba daanaka ci ay waxtaanam la ñuy dellu. waaw ku jàmbaar ca bëgg ma moom. woy juróom mi ngi ko tuddee borom daaru muuti. est-ce que. yaa borom daaru muuti.
borom daaru muuti wax na Sëñ Modou Diop Paxa da koo tuddee njaboot yu bare bare waaye ñu lu toll juróom-ñaar ci ni ko borom xam-xam bi nettalee wala moom mi sax na mu koy nettalee wax na waaye comme ko tudd rek day doon ko teel a dellu suñu borom tuwaar ko taala waaye Sëñ Cerno mii nga xamante ne moo fi nekk Sëñ Modou Diop Paxa waaye moom it moom mi nga xamante ne moo ko fi nekk Modou jël ko waaw bisimilah waaw maa ngi dégg. waaw ñu waaw ayca bisimilah sëñ bi Jaw waaw suñu ma jóg ñeene ko. waaw ko lañ ne woon waaw kii xawale moom daa defoon ko bëgg sëñ Tuubaa rek. ndeysaan bëgg sëñ Tuubaa daal moo muuroon lépp lu ne ci moom daal bëgg sëñ Tuubaa muur na ko. ndeysaan allahu akbar waaw ndax boobu wax na mahabbatul abdul xadim wirdi wa yàlla daal si xayru wirdi. allah topp ci xadim mooy wirdam tey ne mooy xam ne mooy gën ñu wir ci boobu as. moo ne mahabbatul abdul xadim tag fii sarran wa an jël bi xuyóorin tag fii. laa ilaaha illallaah topp ci xadim bu dee da ngay jënd awaay dong doy na sëkk bu dee da ngay bijaaw yi yëpp doy na sëkk. ndeysaan mu ne mahabbatul abdul xadim tuuti barakatan min barakatil muti bu fekkee da ngaa bëgg barke itam. sama seen xadim doy na sëkk ci nga am ci joxe barke joxal barke. allahu akbar mu ne mahabbatul abdul xadim janna tudxilu ahla min insin jinna maanaam képp taw topp ci xadim nag ji léegi ñu see jinne ñëpp day dugal nit àjjana ku sax bu rek da nga dugg àjjana. alhamdulilah moo xam nit ñi moo xam jinne nga. alhamdulilah waaw moo xam nit ñi moo xam jinne nga. alhamdulilah wax na nag moom itam wax na nag seexu fordul laa saxir ala kabir loo wala nasir ala bahar kabir sëñ bi moom du mag du ndaw. du kenn ku ci noonu leen. waaw. mun ji nal fordul dasa laa yujmahu wala yusanna wa siwaahu yujmahu. ne sëñ Tuubaa moom des ko ñaareel te des ko limaale. booy lim ba bay def ci bu lim sëñ Tuubaa bu kenn du ko limaale kenn du ko doon am ñaareel te moom ko. allahu akbar wax na dëgg de waaw. ndeysaan waaw jërëjëf sëñ bi sëñ bi dañ la bañee tey lu yàgg ndax yi téyeeg yooyu waaw jërëjëf waaye bëgg na la ñoo ngi sàkku nag nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax nekk ñooñu nag ñu taxawaay bi mooy ni sëñ bi doon fàttali rek sëñ bi daa wax ne ay xaadimal muxtaar yi laa san sababu man yeen sawum fol matu wasum xattaw est-ce que waaw loolu da ci jublu ñëw na ba ci ñun foo ko nit ndeysaan waaw ma nga noonu sëñ Modou lii da tawfeex la di waxtaane sëñ Modou Diaw Paxa ba ab xalifaam sëñ Cerno Diaw di doomam yàlla na yàlla guddal fanam ab taawam daal di woote loolu tawfeex la sëñ Modou jëlal kii waaw bisimilah salaamaaleykum aleykum salaam Mbakke Balla Baye Jenn Baye Jenn maa ngi seer bu baax alhamdulilah ñu lay ziar baax a baax borom gëstu yi alhamdulilah di ziar suñu Cerno Diaw moomu ndeysaan di ñaan suñu borom baax ci kanam njaboot gépp amiin ci barke Sëñ Tuubaa guddal fan wér ay cëram baax a baax ku yéeme la waaw di moom koy kii maan yàgg naa dégg ay mbir xam nga yow xam nga ko kon ndax fa may ziar fa nañ ko tuddee maam Cerno Biraar ndeysaan waaw lee set ziar baax yàlla na ko yàlla nangu yàlla suñu Modou Gueye ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax jërëjëf jenn loolu la kay xam nga maanaam dama laa seetlu maam ci waxtaan yi bëri na koy dugg koo xam ne loolu day miiram enrif ndeysaan ndeysaan te al enriful fawqa maa yaqul wala xaali mu doon ma yokkool waaw loolu la ndeysaan moom fa muy waxee moom day naqaree dégg lool wallaay dëgg la wax ji moom képp koy enrif tey teewlu jotaay bi xam nañ lépp nga wax moom daanaka xam nga bu wér péng la tege alhamdulilah waaw mag ñi àndaloon suñu jox ñoom daaw ñu làmbat wallaay dëgg la lépp lu mu saan wax ci xam-xam bu wér tey na kay sa xam-xam bu baatin moo fa àgg wax ci xam-xam bu wér nañ fa teg wallaay dëgg la waaw ña toppoon suñu jox ñëpp ay enrif bi laaw nañ ay wallaay enrif bi laa nañ wallaay dëgg la dëgg la de waaw ay enrif bi laa nañ ñoom loolu yàlla jubloo dëgg la waaw te enrif moom maarifa xam-xam la boo xam ne nekkul ñëpp la ko yàlla jagle waaw du day bunt boo xam ne du ñëpp dañ ko ubbil waaw te suñu ma joxo moo dafa bokkoon ci ñi nga xam ne wattaqullaha wa yuallimukumullah wallaay sa xam-xamam foofu la bàyyi ko waaw waaw sa xam-xam dafa ragal yàlla damay dëgg ñëw yàlla xamal waaw da yàlla la ma ko xamal ne mooy jëmmi suñu tubaay wallaahi waaw jëmmi suñu tubaay mooy xam-xam moom loolu laa ko doon tuddee ñaan ñu ngi lay ziar bu baax ndeysaan sëñ Cheikh jërëjëf Baye Jenn jërëjëf fii la ëpp fii la ëpp wallaay fii la ëpp Baye Jenn Baye Jenn yaram ndeysaan ndeysaan ñoo ngi am ci moom mbégte lool sëñ Modou jëlal kii salaamaaleykum salaamaaleykum waaw na defaat 33 864 77 02 rek bu ko defee dina mën a ànd ak ñun sëñ Modou jëlal ko salaamaaleykum maaleykum salaam. Cheikh Male di nga man la Male. sëñ Male Kebe
am na ku dugga mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall xaritu Bamba. allahu akbar ëpp na loolu. maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw baayoo Bamba. Serigne Touba doomoo ko. loolu la catholique bi wax le père le fils. le père le fils am na lu ñu si teg le Saint-Esprit. Saint-Esprit mooy xel mu yàlla l'esprit de Dieu. mooy koo xam ne day ñëw leeral nit ñi seen téere juif chrétien musulman ku nekk foo nekk. ndeysaan sëñ Malé ayca dina defaat 33 864 77 02 bu ko defee dina mën a ànd ak ñun incha allah sëñ Modou jëlal kii. bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam. Cheikh bi. waaw def na bango bu ñuy wax fii ni Thiam la ca Touba Niakoro. sëñ si Thiam ñu ngi lay siyaare. leen def ak coono yi. alhamdulilah nee def ak coono naka liggéey bi. sant bu baax sëñ Cheikh ñu ngi leen di jaar. maa ngi lay ziar sëñ ci nii. alhamdulilah kay alhamdulilah. alhamdulilah kay. waaw man nag damay jégalu xam naa tey ci kàddu yi waaye xam naa ne ma wax tuuti rek ak mbokki taalibe yi déglu émission bi di ko teewlu. ndax dafa am loo xam ne dafa laaj ak dégg. yéen ñu toog ci taabal bi di animé suñu mbégte rek ngeen di wut. ndeysaan. xam nañ ne loolu rek leen teg foofu ñu di leen sant te di leen ñaanal bu baax nag. amiin jërëjëf. waaye jotaay bu may ñuy waxtaane sëñ Mat Jaw surtout sëñ Mat Jaw war a dugg. doomam la doomam. waaw doomu sëñ Mat Jaw war a dugg. ñi xut-xuti ci ligne bi ba mu am jafe-jafe yi dugg. daloon nañu ci émission bële passé. ci suñu Cheikh Oumy. waaw ci suñu Cheikh Oumy. ndeysaan. waaw ñun taalibe yi xër nañ bëgg nañ sëriñ bi waaye nag dafa am loo xam ne nag. dañ cee war di bàyyi xel. ndeysaan. ndax saa boo dee déglu. ba yàgg ñu joxe ndigal lu këpp. bëgg sëñ bi dugg ba pare. man sax damay tuub ci sëñ bi dugg nii ba pare ma dugg waaye lii daf maa ñor wallaahi dama ne ko fi nekk nii maa ngi xoolal su ma la nee ñu ngi julli waaye dama ne lii moom plaidoyer la il faut ma wax ko rek ndax daa nekk ci sama xol bi. waaw ndax sëñ Thierno moom boo ko dégloo li mu wax ni mu gàtte barke sëñ Touba waxuma la kàddu gi rek. yuuru kàddu gi rek dañ ciy dégg sëñ Saliou. waaw moom de ku dugg ci YouTube bi bind sëñ Thierno. waaw waxtaanam yu bari yoo xamante ne Cheikh Omar Diop Paxa la koy waxtaan ku wax dëgg ku jàmbaar wax dëgg yàlla. waaw léegi ñun nag buñ koy déglu xam nga ñun ñii nga xam ne yàlla dafa dogal man samay bët dafa muuru te am naa ñu bëri ñu mel ne man. émission bi mooy suñu wéttal mooy suñu daara mooy suñu lépp. damay wax à chaque fois ne sëñ Touba xajul ci bopp njabootu sëñ Touba geeg seexu sëñ Touba yi ñuy waxtaane loolu sëkk xam na kuy sëñ Touba. wallaay dëgg la. kon nag buñ nee nañu may sëñ diw mu dugg. foofu ab donga ak képp koo mën a doon amatoo ndigalul dugg ndax ñun namuñu kenn sëñ bi doon lañ nam. wallaay dëgg la sëñ Touba dong de. ba wax fi lu ëpp xam-xam loolu ngeen di wax yéen. ndeysaan. waaw kon nag loolu moom dama koy jéggulu bu baax nag bu koy ñaan sama mbokki taalibe yëpp nag. ndeysaan. waaw ndax daara moom fi ne nii moom daara ju sud océan man gisuma ko man loolu dama daal. jégglu bu baax nag. ndeysaan jërëjëf sëñ Sini daa am jërëjëf ci soññ yu am solo yooyu mu doon soññ wax dëgg yàlla. waaw ñu ko jaajëfal bu baax. kii moom mooy tëj bunt bi jël ko sëñ Modou. bisimilah. incha maa ngi jégalu sëñ Modou. Mbacke. waaw man la Baye Diagne sa numéro day wax dëgg yàlla itoo nañ ko la. waaw jox ko 77. waaw 020. 020. 57. waaw 62. 020 57 62. waaw xam naa bu xiifee du mën a wax tur yi waaye 020 la bëgg a wax 020. ayca ma nga noonu sëñ Modou. boo xiifee doo mën a wax tur yi bu baax. 020 waaye. 020. ba damaa dugg l'école moo tax bàyyi jën nag 020 57 62 loolu mooy numéro bi. am na ku ne ci kat te ñu ko far jël ko rek. ayca bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam. xam naa boo gàttalee rek ñu daal di tëj bunt bi. Cheikh bi ñu ngi siyaar bu baax. waaw delloo siyaar de nag yite yi. sant alhamdulilah kay. alhamdulilah waa jooju de lim lay wax ci moom la nekk de. wallaay dëgg la kay. dëgg la de. moom la nekk de di comme loolu la lay seedeel. ab géyeen la. wallaay dëgg la de. bu ma yegoon du dugg sax. ab géyeen moom uyu ma. ma ne ko dëgg la de kooku de. géyeen bii de bu ma yegoon du dugg sax. tekk si ginaar moomu daal. bañ na ko ba ñoom moom lañ leen ginaar lañ leen di dàkkantele tekk si ginaar. ah boo ko xamee rek baax na ko de waaye gars man donc ko xam sax. géyeen bii daal bu ma yegoon. dégg nga seen dàkkantal bi ginaar. damaa yaakaar man donc ko xam sax.
maa ngi ziar di rafetlu émission bi. yàlla na ko yàlla nangu. amiin waay amatina solo. jërëjëf faram la kay. maanaam lii dafay wane rek ne sëñ Touba daal kenn xamul lu mu doon. kenn xamul lu mu doon wallaahi. barki borom Touba. kenn xamul lu mu doon maanaam dafa àndul woon ak ciw ne. mukk. mag ñi koo ci waxtaane rek da nga naan kii képp bu ñëwoon jamono doyoon na sëkk. wallaahi dëgg la. waaw barki borom Touba. wallaahi waxuma nag moom ku tedd ki moo tax ma doon wax ni gaa yu baax na ci réew mi nag waaye bu gaa yi nekkee nii. waa jaa ngële moom. moom kay sëñ bi yéeme na kay. loolu koy loolu de dëgg la moom. naale kay. jërëjëf naale kay. jërëjëf. ci sëñ Modou daa mel ni waxtu wi xoj nañu ndax journaliste yaa ngi dugg ko génn rek. xam nga mooy borom kay di weexe. waaw mu nga gis nga leen ñoom. génn ku ne yaru kayit di am fooy jaar nan tàggoo rek. jërëjëf sëñ Cheikh ñu ngi jaajëfal baax sëñ Thierno Diaw. di doomi si Amadou Diaw Paxa. waaye nag di ko bëgg maamam. di ko bëgg woy juróom bokk. yemu ci waaye lam fi bàyyi woon mooy xam-xam. mi ngi koy yeesal lam fi bàyyi woon muy bëgg sëñ Tuubaa mi ngi koy yeesal wax dëgg yàlla. waaye bëgg koy waxtaanee it. ba boo jëlee numéro am wokk yitte jim la ciy jox. am ci bëgg-bëgg lool jot gi mayu ko sax waaye fexe na ba dugg ci émission bi. maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. di jël nuyu beeg siyaar bi teg ko ci loxoom sëñ Abdul Xaddim Diaw. waaw moom it mu nuyul ma njaboot gépp wax dëgg yàlla. ndax lii wax dëgg yàlla sunu fierté la sunu mbégte la. waaw ñu ngi nuyu bu baax mboolem njaboot gi. waa du yooli nag nee nañ. ab yóbbante la rek. waaw. nga waxtaaneel leen ci du yooli. sëñ Abdou Dia du yooli. sëñ Abdou Dia. incha allah usaw yàlla. soxna Fat Samb moo woo. incha allah te nee na moom daa bëgg ci semaine bii ba ca topp rek. ñu waxtaane ko. loolu fi xaw ma foo koy gëstu jëlee. incha allah sëñ Abdou Dia du yooli kay man xam naa ci lu jeex incha allah des na ko waxtaan bu soobee yàlla. kon soxna Fat Samb yaa ngi may dégg. waaw kay des na ko waxtaan. ma nga noonu xam nga ñun dañ ci bëgg ri tey daanaka. Cheikh bu nuyul na rek ci nu ko waxtaan incha allah. ndax ñoom lañ fi nekkal. kon jeex na kon alarme bi lay doon am ba ca topp. bu ci jàppandi rek. jeex na boo ma gisee rek. ma gàddu ko it xam ne sëñ Amadou Dia du yooyu laay waxtaan. xam nga dama laa xam. sëñ Amadou Dia sëñ dinaa wax ak Fatou Samb ñu wutal la añ bu baax boo xam ni mooy tax nga toog fii mën ko waxtaan. soxna Fatou Samb boppam lay kaasal. man kay kaasalu ma sama añ bi mu tudd boppam lay kaasal. yow yaa mi ngi tudd añ dara xasu. waaw baax na kon. sëñ Mahamed Diaw soldaaru sëñ Cissé tudd naa ko fi keroog. waaw sama xarit la sama soppi. ndeysaan mi ngi doon topp jotaay bëggoon naa dugg waaye mënta dugg. waaw ñoo ngi koy maa ngi koy jaajëfal bu baax jërëjëf sëñ Modou Guèye ñoo ngi am mbégte lool wax dëgg yàlla yow moom saa bu ñu toogee rek li may wax gars yi laa lay wax dañuy am mbégte lool dañuy sawarit ci liggéey bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla yàggal la fi te sàmm la bu baax a baax yokk xam-xam bi di sant bu baax nag sëñ Thierno Diaw mi nga xam ni ci jamono jii ñuy wax ak yéen mooy sëñ Ahmadou Diaw Paxa ndax mooy ab xalifaam wax dëgg yàlla dugg gii mu dugg sagal nañu lool Diaw ñoo ngi ñaan yàlla guddal sa fan te wéral la yàlla kàttanal la ba la sëñ Ahmadou Diaw yéene woon ci sëñ Touba lépp nga mottali ko ci barke sëñ Touba ñoo ngi ñaan yàlla yàggal la te dëgëral la waaye di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp ñëpp di jéggalu ñuy jotul a dugg ci téléphone bi ñu jot a dugg it ñoo ngi leen di sant bu baax ñu doon topp ci Facebook bi it ñoo ngi leen di sant bu ko defee di leen jox dig daje rek suba dina ànd ak Serigne Cheikh Sey Assiro kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf